zaakal malaazu lazi arjo najaata bi dunya wa oxra fa layti xawlahul jaaru allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a feddale sunu jaayante sunu yaakaar sunu bëgg sunu sopp sunu digganteeg Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di ñaanal Seex Muhammadul Muntaha ayyadahu llahu wa nasara wa ataala lahu baqaahu. maa ngi ziyaari jëmm yi tedd yi nga xam ni ñoom laa bokkal jataay bu tedd bii jataay bu màgg bii ñu di ko defee si weeru tedd bii muy sëñ Xaadim Caam mi nga xam ni ak sëñ Basiiru Jóob ak sëñ Koso ñu ngi leen di ziyaar yi ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di ñaan lépp loo xam ne bëgg nañ ko si te yéene nañ ko si yàlla na dëppoo bëggu suñu borom ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni mooy suñu lépp àddina ak àllaaxira di wax ni muxtasiran li kulli abdin ji adab abiri naxwin wa xaroodin wa adab asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. macha allah jërëjëf sëñ Malick ñu ngi lay jaajëfal ci nuyoo bu am solo boobu bu ko defee dañuy jox sëñ Basiiru rek mu daal di nuyoo mbokk taalibe yi. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min asheytaani rajimi rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yaxduruun waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa kun liya dahra wa kun ma'i wa kun li shaykhan fa xamaraami bikun waj'al bijaahihi xayaati saafiya laka bihi ma ujuri daafiya bismillahi alladi la yaduruhu ma ismu sayun fi lardi wala fi samaa'i wa sami alim bismillahi si zanil azimi burhan sadi sultan matakan a'uzu billahi min ashaytan rajim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi ziyaare sëñ Cheikhouna di ziyaare sëñ Malick Diop siyaatal suñ jëwrin suñ kilifa dagg yi teem yëpp ñëw ngir fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa di ziyaare sëñ Koso xasida moom ñoo ngi koy ziyaare bu baax waaye di ziyaare waa AC ñu ngi leen di ziyaare ak mbokki taalibe yëpp ñu xam ñu ngi bàyyi xel jotaay bi di ñaan yàlla ñu ci duggee alhamdulillah danañ tàmbale bismillah gën ci alhamdulillah di ñaan sëriñ bi nangul ñu ko te mu dugal ko ca lam waxoon ni wax di xawaay ji lazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu te defal ñu fajog aajo zahiran wa batinan te gën a confirmer suñu murid saadix te saxal ñu ci bu ko dara yàq ci barkeb innama amruhu isa arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun yaquudu li kun fayakun xaaji minka bila xiqdin wala taxaaji barke borom Tuubaa xasida yi barke maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bachir ci nuyoo bu matala boobu ñu ngi day jaajëfal bu baax a baax a baax macha allah comme nekk noonu rek ñu daa jox siñ ko safal xasida mu daal di nuyoo mbokk yi ban alaaka la ñu am loo ci mën a indi incha allah. waaw sëñ Basiiru sëñ ko sax jàng mi taw féexe na lool tam murite na te tàbbi na suñu xol ndax li lay xamal ne jotaay bi man am naa si yaqiin ak yaakaar bu baax ni dina si dëppoo de ngërëmal sëñ Tuubaa ndax lépp loo gis si àddina yaakaar la lépp loo gis si àddina si yaakaar lay dox. damaa jóge si yaateel ñëw ba bi may jóge si yaateel di ñëw fi damaa yaakaar ne dina agsi suñu borom dogal ma agsi yaakaar ne dinañ yegg si bis ba def émission bi it yegg na si ba di ko def. te suñ borom wax suñ borom wax na ni. du ab jaam fi ma yaakaaree. waaw du ma tas yaakaaram foofu laa koy fekkee yaakaar. rawatina yaakaar ju ñu tàbbal si biir sëñ Tuubaa. jeex na tàkk. kooku du tas yaakaar yi ku yàlla bi. déedéet. sëñ Tuubaa waaw ndax sëñ Tuubaa day koo xam ni. ni yonente bi mel la mel. mooy sëñ Tuubaa suñu borom du tase yaakaar fi sëñ Tuubaa. moo tax lu waaye yaakaar fi sëñ Tuubaa. boo ñëwee di nga fa fekk lu faw ko sa njort. ndax dañi boo déggee mu ne ku ma defal loo man ma defal loo mënul. ku ma defal loo mënul ma defal loo la jomb. loolu mooy yaakaar du tase fi moom. mag ñi dañoo wax njaareem ni am ko wax ni Samba mënul kanamam man ginnaawam. Sëriñ Tuubaa jóg jokkal bi leen baaraam teel ba mu des seenum Samba yéen. nadali walaysa minni yanzi'u wa innani bi himam wa mafza'u léegi nag looloo jur nag yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi izni minni waaye ngir tënk sax loolu mooy bay di wax léegi ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa kooku donc moo mën a yilif Sëriñ Tuubaa muy sallallahu alayhi wa sallam ndax ngir nga natt yonente bi ba dàq ka da ngay natt Sëñ Tuubaa boo xoolee Sëñ Tuubaa niveau bi wilaaya gi baatin bi xam-xam bi xel mu sell mi jom gi
fulla ji ak détermination bi kooku mu wax ni mooy ab sëriñam kon nga xam ne yonent bi leneen la moom léegi nag yonentu boobu képp ku di jullit rawatina am murit dakaa ameen jukkal xam nga lu tax ndax moom moo tax ñu jot ci sëñ Tuubaa bu lu woon ak Moustapha sëriñ Tuubaa du teg ab tànkam si daaru duniya ndax loolu sëñ Tuubaa moo ko bind dani raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdallahi loolu mbirum azal la boo déggee Baye Moussa Ka ne que yàlla la jiital sa xadim tuddale ahmadul xadim jiitu na aadamaa ki doom sakkaañi teewa xarmu bi déglu ràbb wi yoon wa nga aw ba raw mbindeef ba def done yi gën gi mbindeef mënee su koo xamal mbindeef ndax kawe na mboolem xarmu bi yaa raw ña daan jënoog rasul yaa liggéey ba am wusul yaa def xalifatu rasul kawe nga mboolem xarmu bi léegi nga dem si raaye muy axlul fasaaxate turran bi salaama doxoo wala sa yuddurika bil akwa bi tayyaar mu lim ñett yooyu nga xam ni li ñuy am nañ ko lépp waaye ñun seen liggéey Sëñ Tuubaa daa bokkul léegi sëriñ bi dafa am lu ko liyee ak yonent bi sallam muy lu concret loo xam ni lu yéeme la xam nga léegi da ngay gis koo xam day wax baatub xadim xaw koo woyof la daani mbindaan la doon nag arab boo xoolee Sëñ Tuubaa li ñuy wax xitma masdar la si arab ñu jàng garaame dina xam ni may wax masdar la masdar mooy day am mbir yu bari yoo xam ne si moom lay bàyyikoo léegi boo xoolee xitma xaadim yooyu yëpp mu ngi bàyyikoo si boo xoolee xaadim ak xadim mu ngi bàyyikoo si xitma mooy seen masdar léegi xitma googu moo liyee diggante yonent bi sallam ak Sëñ Tuubaa li mooy asli bi mooy li leen liyee ñoom ñaar mooy boo xoolee ndax foofu sax dafa xat ndax yonent bi sallam li ko liyee ak Sëñ Tuubaa loolu bokk na si waaye am na leneen loo xam ne boromam sunu borom moo ko sàkku diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi sallam ndax dallani yallaahu ala muhammadin waxaadali muhammadin li samadi bëy di Sëñ Tuubaa da see boole xanaa ab liggéey ak résultat léegi boo xoolee xàbbiwu noonu ni muy nekk noonu laalante wuñ ndax bi mu ne dallani yallaahu ala muhammadin toog na fukki at ak juróom-ñett doo la waxaat waxaadali muhammadin li samadi doo nekk ñaar liggéey bokkulu waaye diggante yonent bi ak Sëñ Tuubaa li leen liyee ak cofeel la mbëggeel la nam meloog suñu borom subhanahu wa taala la moo tax ma ni boo gisee murit bu nekk ameel na njukkeel yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax moo tax njot Sëñ Tuubaa ndax sëriñ bi daa wax ni xam nga raama boo xoolee feexlu maa di la mooy verbe passé la daal ni rasuulu mooy faaxil ji rasulillahi da ko say idaafa da koo def mudaaf ilayhi mais rasuuli gi rek mooy faaxil ji mooy juge bi léegi nag raama sàkku na ku sàkk rasulillahi foofu da ngay xool baytu ni mu tedde mooy raama rasulillahi léegi yonent bi yàlla bu tedd boobu nga xam ne moo gën si mbindee fi waxu wa akmalul waraa xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yuraa waram yuraa fi siyami ahmaduna rahmatuna xaamiduna nihmatuna mahmuduna farxatuna wa juudu musrid diyami Sëriñ Tuubaa wax na ne sax laa yuazibuhu li jalilu man kaane ismuhu ahmadu aw xaamidu aw mahmud ñetti turam yooyu mu ràbb si gis bu noonu Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne yàlla defal na la tawféex ba sa waajuru góor am tawféexi tuddale si ñetti tur yooyu benn nee na sa yaram alaamal na sawar laa yuazibuhul jalilu te Sëñ Tuubaa waxoon na waaw kër gu ahmadu ne waaw kër gu muhammad ne waaw dafa dem sawar ak xaamidu waaw moo tax mu ne tey it Sëñ Tuubaa jëm bopp ñaari tur yi mu gën a fonk mooy al abdul qadim ak muhammadul mahfuz maam Cheikh Ibrahima Fall yi dinaa ñëw si xaarimu nuuru googu Sëñ Tuubaa di junj si min nanal baaxal xadim na barra ani baaxi min al amradi wa kabba man ankara bixtiraadi dinaa ñëw si nga xam ne après Sëñ Tuubaa junj na foofu turu Sëñ Laxat ku kéemaane day topp Sëñ Tuubaa si wet googu léegi nag boo xoolee bayr wi moo ne jàngal diggante Sëñ Tuubaa yonent sallam ndax yonent bi moo sàkku si sunu borom foofu lu tedd la yonent bi lu mu sàkku si yàlla yàlla dina ko defal léegi mu ni raama rasulillahi min ilahi léegi lan la sàkku kaw nii xadimahu maam Cheikh Rafal lam wa abdallahi kon kooku bu naan biñ naan li nga woyefal lu tedd la ndax arab daa baaxu ku koy liggéeyal mu tudde ka xaadim xaadim day firi ku lay liggéeyal xaadim mbindaan mi nekk si kër gi li muy def kooku dañ koy tuddee tamit xaadim day firi mbindaan waaye contexte bi daa bokkul Sëñ Tuubaa bayalul yonente bi ab tool raxasula ko ak kër lan la koy defal mooy da koy tagg xam-xam bi Sëñ Tuubaa di tagge yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyikoowul si téere yi jëlewu ko si nettalikat yi xam-xam bi fan la bàyyikoo Sëriñ Tuubaa dani si xës dag muqaddamatul am daax dana yonente bi ñaari xeeti xam-xam yi ma xam si yow
xamenu zahir bi ak baatin bi jëlewu ma ko si téere yi jëlewu ma ko si nettalikat yi xam-xam boobu aji xam ja nga xam ne comme xamal nga xam moo xamal sa jëmm ji moo tax ma mën a wax sa jëmm ji loo xam ne ku ko dégg daan da loxo dem gémmiñ xoloo mii waxirfaani bikallaahu xaadaha ilayya fa antal muntaha wasa may saxu moo tax dama laa warlul si xam-xam yooyu ay tagg yoo xam ni day yëkkati day wane sa daraja wane sa màgg wane li nga wuuteeg mbindeefi alayya li wajihillaahi jalla jalaaluhu lakka dëhra am daaxun masa yaaka tarfam kenn mësul dégg lu nu mel léegi boo xoolee xaside gii nga xam ne moom laa tiim nu ko tuddee limaahin basirin muy ñaari tur si turu sang bi muy Moustapha almaahi bokk na si sabab bi nga xam ne koroog bi mu feeñee sa taxan xiina wulida xayru nabiyun xat bada salla alayhi man hada fuaduhu bil xikami lu xew nuurun azimun xat yara bihi xusuura xaysara man kaana fii ummul xura makkata xayral xurami iwaanu kisran sadaha fiha wa xablun rifiha sampun lahu fartafaha naxwa samal mukarami xatta sarirun kasara li xawli ajili ixtira min nuuri afdalil wara leer googu bi mu ñëwee dafa am ñu fekk si àddina ñuy jaamu xërëm ñuy jaamu jant bi ñoo xam ne ab bët lañ ut des si am ndox gis nga peleb Kaysar ban doon jaamu xërëmee nangam leer gi bi mu ñëwee da koo dindi di nga mu ni damay bàyyi sëñ Basiru bu ñëwee seet ko mu dugg si muy diggante guddi gi yim làmbool yooyu moo tax tur woowu mu amee muy almaaxi dafa wax daan ne lii xamsatu asmaa'in yéen sansam dani am naa juróomi tur ana maaxi yamxullaahu bihi zunub am naa tur woo xam ne si man la yàlla y jéggale bàkkaari te loolu feeñ na si guddi gi bu ñu si ñëwee nga xam ni guddi yërmande la nangam ni ko sëñ Tuubaa waxe si jës bu léegi tur wi almaaxi si la yàlla fare kéefar si daraja yonente bi si la yàlla fare bàkkaar si daraja yonente bi si la yàlla raxase ab xol si daraja yonente bi sëñ Tuubaa ni ka limaaxin kookal la mu ni basirin maam Cheikh Rafal Lamp àjjana sax bu ñuy bëgg si daraja yonente la ñuy bëggee huwa allazi faaxa siwa minal baraya bi huda xatta bada kat bu suma fii xarsikal muhazzami wa fil jinaani wa suxuuf wa fil wujuhi wal kuuf wa bir rimaax wa suyuf alaxa kulla sanami nee na àjjana joo dugg yàlla bind na fi turu sang bi muy Moustapha boo demee xaras yàlla bind na fa aw turam nga dem kursi yi yàlla bind na fa aw turam kopp àjjana boobu yëkkati sax yàlla bind na sa turu yonent sallam tur woowu ndax mbégte la sëñ Tuubaa daa boole ñaar si moom la yàlla fare lépp lu dëppoo la ngërëmal yàlla waaye si moom la yàlla y bégalee gis yonent bi yemut ak gis ku yàlla bind yemut ak moom léegi sëñ Tuubaa bi mu demee ba xam ne yonent bi nii ko yàlla bindee xam-xam ni yàlla def si moom leer gi baatin gi wilaaya gi mat gi génn sàbbal ak yonent bi wecci na sab jaamu yàlla ak mbindeef yëpp benn kawaru boppam képp mooy wecci na jaamu yàlla ak mbindeef yëpp jëmmam ji tedd zahir ak baatin sëñ Tuubaa dar ko yàlla teg te ko mu dar ko léegi mu dar ko di ko door dem ba wax ni yàlla daa jël sama jëmm ji da koy lëkkaleeg jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy génn jëmm moo tax yowmal xiyaam bu yonente bi génnee nga xool ko Sëriñ Tuubaa génn nga xool ka ñaari jëmm kenn lay doon madaxtu rasulillahi xatta ka annani mahal ali wal asxaabi bil jismi wal xalbi dama koy tagg di ko tagg ba yàgg dem naa ba mel ni si moom saxaaba ya ma continuer dem ba mel ni si moom waa këram dem ba ko dem ma nekk muy moom may moom moo tax mu ni si xës dag Minanul Baaqil Xadiim dani yonent sallallahu alayhi wasallam géej la ma di ko tagg di ko tagg ba mujj mel ni géej gi mu doon la ma yàlla tabal xooj ma si biir géej gi ñoom ñaar ñuy génn jëmm moo tax sëñ Tuubaa boo dompatee boo yonent sallallahu alayhi wasallam bu doon jëmm ju nekk si kaw suuf sëñ Tuubaa di jëmm boo dompatee yonent sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa yëg ko boo dompatee sëñ Tuubaa yëg ko ndax loolu li koy indi mooy mbëggeel lu yéeme la léegi xoolal sëriñ bi dafa nekk Tuubaa dafa jógee Mbàkke Kajoor ñëw Daaru Salaam ñëw Touba Touba si la taalife xasida gu tedd gu sell googu muy arraiyatu maam Cheikh Rafal Lamp xasida la maam Cheikh nee na ñi wër ngërëmal yàlla xanaa xamuñu raiya moo si gën a gaaw mooy xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na jigéen buy mooñ cere si kër sëñ ko samu tedd mi tàmmule xal bii loxoo fii xitaabil jismi takraaru li annahu lil xudaa wa nuuru jëraaru yarumu jismi dëban fii juluusi bilaa xilmin wala xamalin wa nafsu xaraaru ba mu daanu jigéen jooju sunguf soosu ku buñ si ceree ku lekk si cere ji dem àjjana buñ ko laaxee ku lekk si laax lu ko mën a def ku sa lekk suñu borom jéggal la lu waral loolu ndax darajey xasida gi ak darajey sëñ Tuubaa ak darajey dëkk bi mu ko defee ak darajey jëmb ji mu ko jëmb 1900 boo xoolee sëriñ bi
raaya bi mu ko taalifee ñaari at la si dem si géej gi boo xoolee diggante boobu booba tubaab bi kon commencé amaguloon alaaka seen diggante ak sëñ Tuubaa waaw lu waral sëñ bi bi may tijji ma tijjee bayr woowu waxu wallazi iqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal xalbu zawaaru da ko def siixatul mubaalaxa xam nga zahir Baye Basiru ak zawaar bokkunu zahir mooy koo xam day dem di ziyaari ziyaari mën naa nekk benn yoon rek ma ñëw nii yokk ziyaar sëñ Basiru mën naa ko def benn yoon loolu zahir damaa ñëw fii ziyaari sëñ Basiru bu dee zawaar nag mooy loo xam day répété mooy répétation moo xam day dem di ñëw di dem di ñëw mooy dee zawaar dani waxuwa moom yonent sallam dani waxuwa allazi iqa jismi an ziyaaratihi gàllankoor nañ sama yaram ba mënumaa janoog jëmmi yonent sallam dem ziyaare ko Madinatu Munawwara waaye foofu boo xoolee zahir ji baatin bi mooy Sëriñ Tuubaa sunu borom da koo xamal ne que boo tegee sab tànk Madinatul Munawwara Moustapha dina jug saafante yow ma taxawal bis tenc wa huwa allazi iqa jismi an ziyaaratihi lakin li mu ni nag xoolal lakin lil istidraaki la borom bayaan day wax ni bala ngaa firi baat dangay xool la ko njëkk ak la ko mujj ndax taxdiyatul xuruuf bi moo lay wax ne max naa mi taxawee lakkin foo ko dégg si masala delloo sa ginnaaw ndax lakkin mooy xeeqa jismi la lay wax la lay leeral mu ne waaye comme que am naa gàllankoor gi si zahir ji baatin bi nag mooy bu ndajee mu jug taxaw saafonteeg man te bis benn ci waragul a jot ndax daa am liggéey bu ma ko war a liggéey boo tan mbindeef yëpp lot nan si waaw liggéey bi ma koy liggéeyal mbindeef yëpp lot nan si def liggéey bu ni mel ni buñ ko doon jéem mën nu ko ni mbindeef yëpp lottee si indi benn ayab alxuraan noonu la mbindeef yi yàlla bind yëpp lottee si def liggéey bu mel ni bi sëñ Tuubaa defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp si lot sëñ Tuubaa moo ko wax boo jàngee min nanul baaxil xadim gii nga xam ni yajuudu lil jawaadu bil jiyaadi gis nga yaquudu lil zanxiyaadi ndax boo xoolee yajuudu lil jawaadu bil jiyaadi mu ngi lay junj ni la suñu borom damaa may ay may yoo xam ni nopp musu koo dégg waaye bët mu see tege may yooyu da see bokk lii dox diggante ak Yonent sallallahu alayhi wasallam léegi gàllankoor nga bi mu amee mooy lakkin googu ma doon leeral nga xam ne li istidraaki la li muy bayaanal xeeqa jismi li muy bayaanal xeeqa jismi mu ne waaye lakkin lisaani lahu kal xalbu zawaaru xol bi ak làmbañ wi mu ngi baagante diggante Madinatul Munawwara ak Touba di dama ko ñëw ba yàgg suñu borom nekk am na lu gën a yéeme si géej gi laa lay yóbbu su ma la yóbboo si géej gi ba nga liggéey bi nga koy liggéeyal ba noppi bu boobaa seen ñaari jëmm yi laay yow ni nga da wax dawaama xaalati nga yam moom da ngay takkoog yonent bi ba yawmal qiyaamatul akbar li gën a neex sax mooy dama koy jëlee Madina noonu indil la ko Touba boo koy wax ku nekk di guuxal ay leex waaye yàllaa ko wax sëñ Touba gëm nañ ko man benn problème laa am mooy sëñ bi bu nee nangam lijjantiwuma si xalaatu keneen sëñ Touba lu mu wax man gëm naa ko ndax addina jii daa am lu mu baaxoo mooy werante wax lu dul dëgg njortu ñaaw njortu sikki sàkka addina moom la baaxoo am na yeneen ñaari barab yu nekk suñu kanam muy li ñuy wax barsàq ak yowmal xiyaam foofu njortu amu fa ñaaw njortu amu fa sëñ Fallou dani wala sëñ Abdou Lahad waa suuf day bu ñu jàppee ne ñun danoo sooyunu de waa asamaan xam ne ni sooyunu te lii ñu nekk muy sëñ Touba dëgg gu weex tàll la moom moo gën a leerub jant barke borom Touba njaareem moo tax sëñ Touba ay waxam tere naa supposition soxlawuma si xalaatu ku yàlla bind léeg-léeg di nga gis jamono fi mu toll léegi nga gis commencé waaw sëñ bi lii la bëgg a wax ak nangam sama yoon nekku si nii la ko bëgg a wax bu ko wax sama yoon sëñ Touba wax na gëm naa tere naa supposition barke sëriñ Touba ndax li sëñ Touba wax dëgg la sëñ Touba dane huwa allazi jahala maa katabtu kamaa katabtuhu wa maa kazabtu te xoolal foofu sëñ Basir daa lu mu xasab bàyyi ko si daara ji daaje kamaa kasabtuhu wa maa kasabtu la mu xasab ko daan ni kamaa katabtuhu wa maa kasabtu sëñ Tuubaa ne lu ma bind lu ma wax lu ma fàggu na ma ko binde la ko yàlla dogale na ma ko fàggoo la ko yàlla dogale la ma ko waxal la ko yàlla dogale lépp loo xam ne fàggu naa ko bëgg naa ko bind naa ko yàlla sunu borom sax tere na seen man si position aqsamtu billahi inni lin nabi abada xillun wa xibbun wa maa abaahu yaa baaxu nabi yu nal bind rek yàlla danaa ko day nangu ba pare sëñ bi ñu wax barke Serigne Touba waxtaanee woon sëñ Touba waxtaanee guñ sëñ Touba wajjahal kitaabati ilallahi ahab min kulli xattin wa ilal maahi ahab xoolal li may wax si seen diggante rek mooy xoolal boo xoolee tey masalan xasida gi ma tiim ni muy li maahin gii si weer wi la ko Serigne Touba taalifa njaareem xasida gi sëñ Touba taalif na ko ñetti yoon avant géej gi mooy Mbàkke Touba gu njëkk ga
Jolof taalif na fa xas dëgg li maahin waaw bi mu demee si géej gi taalif na ko waaye gii ñu yor nii nga xam ne moo gunge sëñ Abdou Lahad di liggéey sëñ Abdou Lahad sëñ Tuubaa taalifaan na ko bi mu nekkee njaarim gii ma tiim nga xam ne kon avant pendant et après yëpp ñetti yoon léegi moo tax dafa wax daan ne jëmmi weer wii ñu nekk muy weeru rabiixul awal xas dëggaa ngi ma tiim raddiya anniya rabiixul awali bi xëyri suqnin hinda zir xarsin xasim nit ñi nan dugg si taatu bàyyi di jëfur ñoo xam maanaam li maahil moom si ñaata yoon la ko taalif nga ni maa ngi siy ñëw xolal jëmm weer wi nekk ni weer wi borom njaareem nee na weer wi si boppam jëmm bu yowmal xiyaamee suñu borom da koy solal mu nekk jëmm ju taaru loolu moom ñu jàng siira jàng taarix moom xam ne loolu alxuraan sa saxal na ko lépp loo mënta gis yowmal xiyaam jëmm lay doon ba si àddina weer jëmm joo xam ne xaj gi ni muy ñaaweek ni muy xeeñe nit ñëpp di ko musu suñu borom ni ne pourtant day àddina mii ngeen musu day moo leen jaraloon ngeen jaay seen àllaaxira jënd ko seen àddina mi ngeen toppoon ba bàyyi seen borom àddina mi ngeen toppoon ba nuur si àddina mi ba fàtte lépp loo xam ne tey jàppoon ngeen ni bis bii dina ñëw àddina moomu kono ñëpp a koy dug mooy wan ko ginnaaw ndax xetam gu bon lépp day doon jëm ba si alxuraan suñu borom dina ko soppi jëmm ju taaru lépp day doon jëmm Sëriñ Tuubaa ne buñ fa yeggee weer yu ñu nekk muy weeru rabiixul awal dina soppaliku jëmm daane suñu borom ba ma nekkee weeru rabiixul awal ba léegi lii jëmm ju tedd ji jëf si man borom Tuubaa nim ma dundale fi mu jaar ak man nim ma fàttalikoo nim ma mele nim ma taarale nim ma sagale jëmm musu koo def musta def sama biir lu ma koy xeebe musta def sama biir lu ma koy jéppee musta def sama biir lu may rëccoo jëmm ji ñi nga xamante ni moom dañu bi daal xoolal hinda zir moo tax ma la coow li waa àddina ñoo ko amee waaye xoolal hinda zarfa maqaan la sëñ Basiiru bi xëyri suxtin hinda zarfa maqaan la zir xar sa xam yi xoo ma fande waaye fa yàlla rabiixul awal gërëm na ma te boo xoolee dellu si asiiru nu mu woon suhuuri wa ayaami hadan lii sawaahidun bi kaw ni ya abdallahi wa huwa sahiru barke Sëriñ Tuubaa ku wéet sam néeg yàlla ne na bis yi nga doon dund si àddina ak weer na la jël témoin da ngay bañ da ngay bañ de coolee fi nekk rek génn soo sab baylaat soo sab gesneer xeesal ba weex tàll kenn xamuloo diwoo di leer loog yoru kurus nangam sëñ bi ku ne jëf nga loo xam ni Alaaji Maalik dani jàngal xanaa si irwaaw na leen bu sëñ Basi bi muy seede sëñ Tuubaa dani sëñ Tuubaa rek moo musta def lu muy rëccu digganteem ak boroomam mais ku dul moom boo xalaatee bis ñëw na wala waxtu wala heure boo xam ne def nga loo xam ne bu ko yàlla tegee si penc mi sax dara du baax te yeneen sansa nee ne bu dul woon a yërmande yàlla man a Iisaa ibnu Maryam bu ne yàlla attewul si yërmandeem rek du baax maintenant Sëriñ Tuubaa moo wax ne waxuma musuma mooy yàlla de daani samam xel musta génn yàlla kan ma mën a contrôler am xelam mu dem ba yàgg mu ne sama xel mi dafa dëkk si biir ngërëmal yàlla as sukkuunu fii ridaa illaahi si biir ngërëmal yàlla laa dëkk sëñ Basiru mu lu gën a garaaw dama sa egg fi nii mu janoog suñu borom si jalaal yeeg màgg mun ka anta sakuru lazi kulli ladayka ridan wali sakarta jamiha sahiyallahu maam Seex rafan lam masha Allah anta yow yonente bi yow sunu borom as sukuru yaay cantaakon bi allazi cantaakon bi nga xam ni kulli istixraax la daray Sëriñ Tuubaa bàyyiwu ko kulli sama lépp xaw ma fande la dayka zarfu maqaan la fi yow ridan ngërëmal yàlla la sunu borom ni que sa lépp sama ngërëm la yamu fa de wa sakarta kulli yàlla sakar na kulli la nekk de wali sakarta jamia sa'i yàllaahu yàlla gërëm na sama mboole mi jëf kon ku gërëmul yaa xam yàlla mii aji gërëm ci bëgg na Sëñ Tuubaa gërëm na ko yonente bi saxaaba yi gërëm nañ ko malaaka yi fës sa yàlla gërëm nañ ko Ababacar Omar Ousmane Aliin gërëm nañ ko sëñ Abdou Khader Jeylaani gërëm na ko Cheikh Ahmed Tidiane yi gërëm na ko Imam Salsili yi gërëm na ko awliyaullahi yëpp ak jullit ñi sellal tey wax te yàlla rek tax gërëm nañ Sëñ Tuubaa amul sëñ ba teg dane nag man lam yakun haniya yarda fal karim radiyallahu ridan laysa yéen ku ma gërëmul ndox yàlla gërëm na ma ngërëm loo xam ne du dog ba pencum yàlla ma xoolal fii dama si mañ moo xam bi nga xam Sëñ Abdou Lahad moo ko dajale page 146 li may wax ni mu fa temps lii mun la Sëñ Tuubaa wax
barke sëñ Tuubaa mooy waaj yi nga loolu sëñ Bay Jaxate wax fa la murit yëpp war a nekk sëñ bi si yaatal laa jóge ba fii sëñ Tuubaa ku dul bu dul sëñ Tuubaa jaraloo ma ko jaraloo ma sa kajji biteel bi am murit da ngay murit te gëm sëñ Tuubaa wóolu ko di ko dund sëñ Tuubaa dong moo fi ne lépp loo mën di dund si àddina fii dina mujj sàppi la jigéen oto kër yooyu yëpp du dara lii mbir mi mooy di yëg sëñ Tuubaa sa xol bi ndax mooy bànneex boo xam du jeex day wéy yow ba àjjana ba ban ba ilaa abadil abad sëriñ bi daa wax ni fal yaxlam wal yantabix jamiihul aalamiina message bi moo neex mooy adressé wu ko murid yi julli ñi waa Sénégal de jamiihul aalamiina addina ji ak yeneen aalami fal yaxlam ni ngeen maase xam wal yantabix te ngeen yeewu jamiihul aalamiina mboolem yéen mbindee fi lu xew anna allaha tabaraka wa taala sunu borom mu màgg mu tedd ma mu kawe mi xam lu ko neex lay def fa xaalu li maa yurid axtaa jox na habduhu jaamam ba xaliluhu xaritam ba wa xabibuhu soppeem ba wa xadimi rasulihi xalilihi xabibihi sallallahu taala alayhi wa sallam di liggéeykatub di xaritub di soppeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ko jox al wirda xaadiriya wirdu xaadar al wirda salzaliya wirdu salzal ak al wirda tijaaniya waxuma la wirdu beeg ak seeni jëmm ñoom nan déglu baada qur'aani wal xadis ginnaaw bi yàlla joxee sëñ Tuubaa alquran rasulullah yo jox ko xadis ñoom ñee nag jëlaale seen yooyu seeni jëmm ak yee joxaale ko sëñ Tuubaa lu tax wa jamiul ulumi naafixati taxalluman wa taxliman bi wasitati arbaabi awraadi salaat mbooleem xam-xam bu am njëriñ sax yàlla wëqi na ko fa mu nekk ak jëmmu ja laxas ko jox ko bàyyi Sëriñ Saaliw Mbàkke ax tey te nii jamiha duuna salabin wali taquudu suula waxta talabin alayhi ridwanullahi ajma mu ñëwaat daane wa bi waasatin muallafina alayhi ridwanullahi wa rahma wa azina lahu fi ixtaahi jamihi al awraadi wa fi taxlimi jamihi tawalifi wallahu ala ma nakunu comme neex weddil waaye nee na yàlla mi seede moo ko seede te dëgg la te waxi sëñ Tuubaa nag lëndamuk fajar la de nu nuy gën di dem muy gën di weex waxi sëñ Tuubaa lëndamuk fajar la nu nuy gën dem muy gën a wees xoolal murit yi sëñ Tuubaa dafa raw àddina jiitu àddina sëñ Basiiru xasida gii muy li maaxin gii aw bay teg si woo xam ne ba ko sëñ Tuubaa waxee léegi xam nga ñaata at la résultat boobu mu ngi firi ko sëñ Muntaxa Mbàkke sëñ Tuubaa diggante bi muy wax xasida gi naan bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan biha yazulul aza wal jëxlu wal kabidu ab mën na téeméeri at téeméeri at mag ñam jamono te sax mën na noo bañ a xam dëgg-dëgg li sëñ Tuubaa di wax ndax sëñ Tuubaa bu la fàtte ni moom xaybul mutlax la ko yàlla defal wa turru nii daqaaqaqal asraari min hilmeka naafixe wal anwaari wa xabliyal yaqiina wal xirfaana wa zawqa wa ridwaana wal xufraana maam Cheikh Rafal la ay way barka borom Tuubaa laax murit buñ sëñ bi yow ma na doxu kullu unaasin bi imaamihim murit bu nekk na bàyyi ba 4 heures du matin wala 5 heures wala 3 heures mu imaginer rek ñu jàll si ginnaaw sëñ Tuubaa mu taxaw bis penc boy sëñ bi boobu gàcce du am de xam ne moom la mooy waajal buñ fa yeggee yow mën a duxu kullu unaasin bi imaamihim masamba kuy seen imam mu ne ko Mbàkke lu mën a xew ñu ngi sa ginnaaw mu ne ko du ngeen rus de waaw bis boobu Sëriñ Tuubaa ne lu nëbbu woon dina feeñ wallaahi ndax bis boobu naaru góoru xam-xam ak diine ak ngërëmal yàlla buñ ko tegee si bis bi ni ku musta mooy yàlla na si yéeg kenn du yéeg moo tax mu ne rakkartu jawaadal xilmi wa diini mun hi jën bi safi naasi yow mu akkadu bis ba nuy góob naaru góoru xam-xam ak diina ngërëmal yàlla man Ahmadou Bamba maa koy yéeg dajal sa kaw te kenn du yëngu moo tax wa bii rabbi yaa rabbi zawil baxdi wal xurba ku neex ak ku naqari ku bëgg ku sore ku jege ku jëriñu fii la jërëjëf sant nañ bu baax a baax si Malick macha allah mel na ne maanaam kàddu gi mu ngi am solo boo xamante ni ko internet di bëggee même ñun sax duñ la bëgg a dog dañu bëgg rek nga daal di dawal bu baax a baax Sëñ Basiru tamit mu ngi ci ànd ak aal boo xamante ni moom daanaka sax moom day bëgg rek lépp ànd di yëngu day sant macha allah naka noonu sëñ ko sax xam naa ne moom tamit dina ñëwaat ci xasida yi ñu daal ci barkeelwaat bu baax a baax ndax fi mu ne mel na ne aal bi kawe na balaa man xam naa ne moom du ma bëgg dee wàcce aal bi damay bàyyi rek Sëñ Basiru daal ko cay sof ci diggante Sëñ Tuubaa gàmm ci boppam wajaxal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida jërëjëf sëñ Malick bég nañ lool sax bég nañ lool
waaw maam mbég moom fu mu mën a yem rek bu fekkoon am na des koy dépassé ñun dépassé nañ ko di wéy di sant sëñ Koso moom it maam wax ji dëggu na lool ci xasida gi ndax boo ko déggee day mel ni xasida daal tabaarkalla xam na li ma bëgg wax suñu maari xam na li ma bëgg wax waaw mu ngi noonu da nga koy yëg waaye doolee sant rek wallaahi dañuy ñëw ci li sëñ Malick wax rek waaw xam nga muy bisub gàmm waaw ku ne naan biddaa la ak du biddaa waaw waaye ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci Serigne Touba waaw ñun xam na ni du biddaa wér na waaw muhammadin wasilati wa junnati xanit ahadi wal aza wa jannati ci lu wér waaw Serigne Touba kenn rek ka nekk ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam waaw te suñ borom li tax mu bind àjjana kan moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tax kan moo tax suñu borom bind sawara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wallaahi kan moo tax ñu bind suuf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo tax ñu bind asamaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nabiyun lahu zahrun azimun mubayyanu Mustafa al-Muxtaar wa huwa muhayyan maanaam yow ki tax ñu bind la waaw ki tax ñu bind àjjana ki tax ñu bind sawara waaw kooku kan moo ko gën a yey ci ñu màggal ak guddeem amul kenn ku ko gën a yey wallaahi ndax ku ci nekk fii yaa ngi màggal sa baay wala yaa ngi màggal sa waajuru jigéen wala ñeneen ñoo xam ne sax duñu ay jullit yaa ngi leen di màggal di defal anniversaire mbooleem ku am bis ak ku mën a doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a yey sa xarit sax bu amee bis nga ko jox kado da nga ko jox kado kon est-ce que kon kii taxaw naan loolu bi daal est-ce que kooku bu ñu doon xool ak ngëm yàlla est-ce que am ngëm yàlla am wér na wallaahi wallaahi waaye ndokk ban jàppee ci Sëriñ Tuubaa ndax lam yabdu mistal Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fii bara yaa samadi ku mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul mukk wallaahi te loolu bu ñëwee ba ci kanam dinañ ko xam te Sëriñ Tuubaa mooy firnde ji barke Sëñ Tuubaa waaw ndax Sëriñ Tuubaa kenn képp ko mat imam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallaahi maddalan islaama wal kufran maha wa bin nasihati li kulli samaha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu moom la fi suñu borom subhanahu wa taala yónni ngir mu far fi ak kéefër mbooleem kuy jullit mu tegle ci yoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallaahi wallaahi ndax inna diina inda inda diina inda l'islam wallaahi wa man yabtaghi ghayra l'islam diinan falan falan yuqbal minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin wallaahi àllaaxira kenn képp moo fa perte mooy koo xam ne indi nga fi leneen lu dul diine wallaahi te diina jooju lil Moustapha nawaytu maa jaridu sundu xaraawu in xamadu loolu Cheikhul Khadim moo ñëw yeesalaat ko defaraat ko fekk islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci saw jant mel ni lambaay loolu Cheikhul Khadim moo ko jël raxasaat ko fóot ko def ci saabu parfum ko ba ku ne tey ji mën koo jariñu ba tey ji ku ci nekk di wax ak yeytu mawlid nabi min assasine wan xaadalii foo xool manaa fi yam satin léegi la jamono neex rek waaw léegi la jamono neex wallahi alazim waaye Cheikh Mbacke noonu la ko waxee dane Serigne Touba daf ne sosuma tarixa dama dikki rek fekk fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon àndoon ak sahaaba ya moom mu xaw a fargay ma ñëw rek gàjji ko moom leer nañ def naa ko set wicc bëgg dem yoon waa ngi nii wallahi alazim maanaam benn ci misaalu gàtt rek waaw jaroon nañ ñëpp di màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bépp bis boo mën a gis ci àdduna am na bu dee ci islam bis bu dagal la am na ci noo xam ne boo ko defee bis boobu day araam muy boo sa jëfee jëf yu bon wala nga mooy ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala guddi gàmm li muy baax boo ci mooy yàlla kay yow gàmmu taxsimuhu bi sunnati yaquduna li jannati bis di yaati mi nag li moo la seen maazimi suñ Tuubaa noonu la jàngale ñu koy defee ngir sellu ngir jëmi yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye suñ borom mi nga xamante ni moom moo bind mbindeef yëpp wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun loolu ñëpp ko nangu géefar beeg jullit beeg nasaraan beeg ñëpp ci bokk ñam ñëpp xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo leen bind suñ borom turam wenn tur képp la ci teg mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa ilaha illa allah muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu doy na sëkk ab tegtal man yuti rasula faqat ataa Allah ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp nga suñu borom subhanahu wa taala loolu rek dafa doy sëkk wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiina kon suñu borom subhanahu wa taala dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko ci kaw suuf ngir mu doon yërmandey mindeef ni waaye wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiran wa nasiran waaye suñu borom da ko fee indi ngir mu fegal ñu waaye muy bégle ak di xuppe waaw bégle xuppe googu dafa bëggul leen lu dul nit ñi tegu ci ihdina siraatal mustaqiima loolu kese la te loolu bu ñu demee ci kanam tuuti émission yi bu ñu demee ci Moukhaddamatoul Amda dañoo xam li ma bëgg a wax ndax bu dee ci ñun murit gaamu moom daa tënku ci lii rek jës bu mawaahibu muqaddamaat ak miimiya bu dee jëmmi jësu bi Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne dégg lu nga jësu ba mu jeex yow doo dégg réerum sawara alhamdulilah jërëjëf sim basi
على الكتاب بالمستبين ما جامي النعمي الحمد لله حق المبين من كونه لي يبين على الكتاب بالمستبين ما جامي النعمي أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم الله أكبر مسليا على الكريم خاد الورى للمنعم أشكر سلام عرش المجيد شكرا يلاقيه مزيد مسلما على الواحد بك الكالي وكلمي jërëjëf jërëjëf santaan nañ bu baax. macha allah xam naa santaan na bu baax ak sëñ bi moom boo koy yëg moom rek da nga koy yëg macha allah bëgg Sëriñ Tuuba. waaw wér na day guddalu fan. wallaahi waaw jiful wërsëg. waaw di may ak yor. waaw murit bu ne. wax jee bëri rek. waaye ku ne. bëgg gi ñuy wax ci bëgg Sëriñ Tuuba. waaw saa boo demee ba toog ba wéet. war nga am yëg-yëg yi xam ne yow mi bëgg nga Sëriñ Tuuba. wallaahi ci lu dul lu maam mu yem ci ay làmmiñ. ndeysaan dëgg la loolu murit bu ne war nga am confirmation bi. sëñ Malick mi Sëriñ Tuuba ñu boole. ku ko xool sax la nga war a xam. waaw moom xam na ko bu baax. waaw dëgg la xam na ko bu baax a baax a baax a baax. noonu la ngay waxee de waaw waaye ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah Sëriñ Tuuba dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ko ba ca kaw a kaw a kaw. waaw ndax yonent bi mooy koo xam ni ku ko topp mucc. waaye li nga xamante ni suñu borom da ko koo yónni. ku ko fi wan ginnaaw boo lëggee pertange rek moo lay jural. exactement te bu dee jëmmi weeru gàmm gi ngi wax. digganteem ak Sëriñ Tuuba. nga xam te ni Sëriñ Tuuba def na ko jamono ji nga xam te ni Maam Mor Anta Sali di waajuram nekk fi. ndax mën naa wax ne Sëriñ Tuuba ginnaaw xususee jagle bi mu am ci suñu borom subhanahu wa taala ak jagle bi am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li ko may lépp mooy mu daarante moo ko may. exactement ndax waajuram nekk na fi doon borom xam-xam. yor daara. ak yeneen woroom yi xam-xam nekk ca jamono jooju. Sëriñ Tuuba nekk ci lim nekk. di bind ay téere waajuram di ko jàngale ci daara ji. lu mel ma waayul xuddoos. masaalik bi ba ko sëriñ bi di bind di jàngale yoonu tasuuf. ak xuqa bi yooyu yëpp at yu yàgg la. te mën na ni ko ci zahiran li naan nit ki fi lay toll. mat dëgg ci zahiran sëriñ bi mën na si naa wax ne eggul foofu. waajuram jël téeram yooyu di ko jàngale ci biir daaram te booba kilifa yu bëri ñu ngi dund. sëriñ bi di maslaak waajuram ak kilifa ya fa nekk ca gox ba. nga xam te ni yeyti mal na mi nassin sëñ bi kon ba muy gàmm yàgg na lool sax. lu mu waxaat rabiul awal liya. exactement waaw rabiul awal liya. te Sëñ Tuubaa li ma gën a neex si moom sëñ Malick. mooy lépp lu mu wax day indi confirmation. du bàyyi nit ñi di wax ni maanaam sëñ bi ne rabiul awal liya rek. du wax rek bàyyi. waaye Sëñ Tuubaa day jëf. jëf juy firndeel wax ji. jeex na jëf juy firndeel wax la. ndax damay wax ni jëmmi gës bu mii. xam ma delluwaat fi ma nekkoon. jëmmi gësu bii. barke Cheikh Ahmadou Bamba buñ ko jëloon wërale ko adduna bépp. adduna bépp laa wax boobu ma benn dëkk. amul ku ma sa bind lu mel noonu. wali am daax yi. jaxada ka jihaad. kullu mujahidin hëddata sëj te hëdd. Sëñ Tuubaa waxul ñii di jihaad yu ñàkk fayda yi de. di jihaad ci wàllu soxna ak ay nangam non non. ña gën a baax. ña gën a jub nañ ko defee na ko yàlla gën a bëgg na ko indi sallallahu alayhi wa sallam. am daax yi Sëñ Tuubaa bi moo faw ko yooyu. waaw na am na fi wax daal ni. jihaadiyan xadaa. wa bayhi rabiha. wali siwaaya kulla kalbin nabaha. daal ni jihaadiyan maadi. yafuuxu. kulla ma mada min al jihaadi. sëñ bi rabiha lima. te sëñ Malick li ci gën a yéeme waxuñu moom jëmmi Sëñ Tuubaa ji. moom jëmmam day taxawee nee. xasida yi kan moo ko bind.
Serigne Touba yenn nii ci Allahul Mahfuz la ko jëlee bind ko wajjaal xuruufi ka fi'ali rusuli yaa man wa habtali uju rusuli marque Serigne Touba dimbali ñu ci sëñ bi loolu ay arafam day toll ak araf yi jëfi yonente yi sallallahu alayhi wa sallam day weccee seen i jëf xam nga ab yonent moo gën ñëpp damay bañ nit ñi ñu jaxase wax ji nañ déglu bu baax jëf ja suñ borom moom dafa yor ay xosiyat ak jagleel jëf moom leneen la waaye jëmbi yonent yi moom ñoo gën ñëpp ñoo gën a kawe ñëpp suñ borom a leen a beral lool waaw léegi kon Serigne Touba mi nga xam te ne moo bismillah ndax foofu sax boo xoolee xam nga sëriñ bi day waxa si ay tabaxaat maam sëñ Touba léeg-léeg day waxa si maqaamam yonente bi léeg-léeg mu génn foofu di waxa si xudratul ilahiya mooy si sañ sañu sunu borom subhanahu wa taala fi ne boo xoolee bayru woo muy wajaxal xuróo fii daa taxawee si maqaamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi moom maqaamam yonente bi bu si taxawee buy wax moom day amee daraje yonente bi am wàccuwaay yonente sans salam moo tax mu ne mbooleem jëfi yonente sans salam yeneen yi doon jëf ndax xuróo fi da koo wecc xuróo fi si kan la jëm ku dul yàlla yonente sans salam léegi boo xoolee même sa kolam maa ngi gis coo sëriñ bi boo xoolee mujjug njaareem nan murit damay bëgg xasidee sëñ Tuubaa yi mu ñu def si yitte si xas dëggu nekk jan jamono la ko sëñ Tuubaa taalif ak lu tax mu taalif ko moo tax nga mën a xam wàccuwaay waxin wi ak xaal bi sëñ Tuubaa toll woon ak jamono jooju ndax boo xoolee mujjug njaareem suñu borom daa wax sëñ Tuubaa ni ko bis ni ko tey loolu mosul jib si àddina dama ni tàmbalee ba taarix dee taarix ba léegi loolu sëñ xam nga tey dama jàngal mi noonu baaxarim bu sëñ Basiiru damay faral di ko wax lu bari Serigne Touba nee na taarix musta jàngale ku mel ni jëmmam wallahi histoire musta jàngale ku mel ni jëmmam doo dem benn université mu jàngal la jëmm ju mel ni bàyyi Serigne Saliou Mbacké du am man araada an yaxrifa nii bi tarkibil axdiya man araada an yaxrifa nii bi tarkibil axdiya mimma mada min al xikayat wal istigraax mimman xafisa taarixa fa huwa ajxalu naasi bi mu ne innama haadaatu xasriya la abdun tawalaani rabbi hindahu fa kama la sharika lahu fiya fala sabila li ahadin ila mahrifati amri xayruhu taala wa rasuluhu mu ne maay jaam bokk maay jaam gok ni ma ñàkk a bere yàlla sama borom ak dara noonu la ma yàlla bere ñàkk maa boole ak dara amul wenn yoon wu mbindeef mu yàlla bind mu mën a jaar ba wenn yoon laa wax fala sabila li ahadin ila mahrifati amri xayruhu taala wa rasuluhu ku dul yàlla rasulullahi xamoo dara si bàyyi Serigne Saliou moo koo gis sëñ bi muy tëkkali sëñ Tuubaa di ko tëkkali ab tarixo la sëñ bi niitalu ko dara si jëmmam mais li mu doon wax noonu laa bëgg a taxaw laa bëgg a ñëw sàcc si kii maa ngi koy jégalu tawfiq la mooy sëñ Basiru sëñ Tuubaa dañuy faaraxtu iblisa wa jamiixal mafaasiri jàngal taarix sëñ bi waxul yu faarixu de faaraxtu verbe passé la feexlu maa dii la tàqalikoo na ak iblis ak lépp lu bon ak ku bon mu ni waaw googu xolal waaw xat fi la wa bismillahi rahmani rahim si bootum bismillahi rahmani rahim juróom-ñeenti jaamexu la tur wa ñi ma koo tudd si tale mboot moomu tur woo xam ne kenn ñi ma koo tudd si ab tale mu ne si laa taqoog rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jamial masaalix ak lépp lu baax ak ku baax mu ngi si biir Serigne Touba léegi nga xam mujjug njaarim foofu sunu borom daa wax sëñ Tuubaa ni nga bis ni ko tey li may jëflanteeg yow mbindeef xaju si Seydina Jibril bis ni ko tey génn naa ko sama diggante yow xam nga xam ne njaarim boo ñëwee mujj gi boo ñëwee sëñ Tuubaa day jeg boo ñëwee wax dara nëgal ma laaj ko sunu borom ndax jige gi yàlla gi moo tax ndax jaawartu laaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahum ni jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lahin li gën a yéeme mooy sunu borom ne ko mujjug njaarim googu laa wax de bis ni ki tey li may jëflanteeg yow génn naa si mbindeef kenn du dox sama diggante nga xam mu baasaratoon suñu borom mooy wax ak moom di jëflanteeg sëñ Tuubaa loolu moom mujjug njaarim ñëpp xam nañ léegi nag boo xoolee njaarim mujj gi sëñ bi daa dem ba day wax sa xudratul ilaahiya barke Seyxul Xadim bu naan tawxiid dëgg bu naan tawxiid bu dee am mbubb la gars yi dañ koo solde mais bu dee jëmm la boo xoolee jëmm ji Sëriñ Tuubaa ngay gis allahu akbar kasbiya tawxiidun wa madxul lin nabi tawxiid gii gars yi wax bu doon jëmm la laax bàyyi Sëriñ Saaliw ya Sëriñ Tuubaa mooy tawxiid Sëriñ Tuubaa mooy alxuraan Sëriñ Tuubaa mooy yonente bi essantu yow sunu borom dëgg xudratu ilaahiya boo lambee jëmmi bàyyi Sëriñ Saaliw gis ko léegi xudratu ilaahiya buy taxaw di si wax day wax joo xam ne moo tax fi ne nit ñi dañuy juwaale mayu yàlla ak diine day ñaari mbiri bokkul diine ak mayu yàlla day ñaari bokkul sariixa aw yoon la
xaqiiqa aw yoon la bokkut ak suñu borom faxaanu li maa yurid li sariixa ji xaqiiqa yi ñun la tënk wala yàlla la tënk sariixa mbindeefi la tënk jullit ñi xaqiiqa jullit ñi la tënk waaye tënkul yàlla yàlla moo rëdd ñaari yoonam sariixa xaqiiqa jaar leen si waaye man nag du ma si jaar de ku ma neex du ma la jaarale si yoon wi defal la lu ma neex moo tax ñetti xeeti may moo am Basiiru sëñ Basiiru ñetti xeeti may moo am faddul ixtisaabiya nga jëf dara yàlla suqandiku si jëf ji may la sa dara faddulu xusuus yi ak jegle la faddulu taxsiis yi ak jegle la saxaaba yi du seen coobare la leen yéen saasam tànn ñu ànd ak moom loolu ak jegle la yàlla ni ko tànnal sa ësal yàlla ni ko jeglee sa ësal doon gën doon bokk si xeetu yonente bi doon taalibé sëñ Tuubaa ak jegle la du ko bëgg doon taalib sëñ Tuubaa doon taalib sëñ Tuubaa sëñ bi mooy tànn daa jiitu su du liggéeyam day du barke bay loolu daa jiitu suñu juddu yow ma alastu ba fi tey mosoo tàggoog du ni may loolu la ko sëñ Samba Diarra ma wax léegi nag boo xoolee am na ñuy wax nag faddu masiatullahi mooy yàlla nag di maye si coobareem coobare jooju daa jot sëkk ñu xam ko mooy bàyyi Serigne Saliou saa al ilahu annani mukarramu xillun wa xibbun wa bihi ukarrimu baadarari juudul karimi wal karam baaxin wududin laa yufaarixul karam daani saa al ilahu taxawal waxul insa waxul isa sa daani saa feexlu maa di de sëñ bi li ñuy wax daa leer sëñ Tuubaa moo gën a weex perkal kaala gi sëñ Tuubaa gën ay waxam daa leer naññi amul saafa dirik ak nangam wax ji daa leer saa al ilahu sopp na yàlla ba noppi an na nii mukarramu xillun wa xibbun wa bihi ukarimu soppe bi yàlla laa xaritu bi yàlla laa si teraangay sunu borom lay dëgg lam yan xuni ila duxulil janna ba yowmal xiyaam lu dul mbigum yàlla dootuma nuyu tuma bàyyi Serigne Saliou sëñ Tuubaa ko wax dëgg la te boo xoolee ak santu jiiñ la billahi waat la inni li nabi abadan loolu si teg xillun wa xibbun wa ma abaahu nabiyuna al Mustafa fii kulli sayin wa ma abaahu yaa baaxu lam si rek taraaxa saida tawxiidi li malikina sa waaxid alxaq man xaatan li man baaxu wallahi inniya xillun lil ilahi bihi xibbun naxoo duuna kasmin fii ju isaw esprit de dépassement la ma Serigne Touba sarax man barke Serigne Saliou Mbacke su ma génnoon émission bi jeex ma romb fi benn waaye mu naan Serigne Touba du dara saa dara laa koy jox ni ko jërëjëf yow mi yàlla muur say bët muur sab xol ba xamoo kenn may Sëñ Tuubaa yi nga xam ne gotu wan la def man yàlla wan ma ko ak cant laay def wallaahi moo tax sëñ Baye Jeex daan ni foo gis ku bon nee ko yàlla nanu yàlla boore yërëm xamal ni nit amewul boppam ndekoon mu jubal sëñ bi ndimbalum yàlla la daan ni ku xam du xam lu ku am xam-xam du xeebi kemam baa kon ku xam du xam lu ku am xam-xam du xeebi kemam baa xam maam daal wala mu nga ni inna lazi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi xaali wala afnal funoon waaw maanaam Sëñ Tuubaa maanaam yàggu dara ma Sëñ Maalik mi ngi siy waxtaan dafa am ñaar gindeeku Sëriñ Tuubaa gindeeku ci xasida yi alhamdulilah murit bu Sëñ Tuubaa dimbali ba nga gindeeku ci xasida yi Sëñ Tuubaa sarax na la lu rëy lu mag yow da ngaa war a sant murit boo xam Sëñ Tuubaa dimbali nga gindeeku ci jëmmam ji da ngaa war a sant ndax niñ ko doon waxee jamonoy mal gi rek sant fi ne bu fekkoon maqaama benn maqaama képp la kenn képp koy jël mu borom Tuubaa fi nga ni jërëjëfati borom Tuubaa boo ko ana doon ñaar lay jàpp 972 mooy ixlaas waaw mooy xayu waaye jëmmi maanaam tawxiid bu fekkoon comprimé la benn garab Sëriñ Tuubaa moo ko jëfandikoo ndax boo jëlee xasida gii muy wajjahtu wajhiya saa xud min allahi nga gis sëñ bi ni wax allahu akbaru mimma kuntu af'aluhu walastu axsa wala arju si wallahi sikri wa dhukri wa ridwani wa mahmadati bil halbi wal jismi wa aqlaami lillahi boo nee ba ci suuf li ci gën a yéeme maam jëlal maanaam imagine Sëñ Tuubaa ni ku lii lahu jàlla fi sirrin wa fi alani walastu asalu xayran naafi'allaahi boo ko yëgal mu ne walastu axsa aw ma kenn ku may ragal wala arju si wallaahi ku dul yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kon ñun war nañ ñëw wax ay bokkaale kat waaye alhamdulilah ba ñu Sëñ Tuubaa gindee jàngal ñu dëgg-dëggi tawféex dëgg-dëggi tawxiid
léegi comme mbokk yi xamee nañ noonu que ne ku tedd ki moom mooy ku tedd ki rek macha allah ak tagg yi nga xamante ne jëmale na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dinañ ci ñëw ci kanam sax. léegi li fi mu ne moom xam naa ne dana am solo lool. nga wax ñu Sëñ Tuubaa naka la daan diglee gàmm ak naka la daan dundalee moom ci boppam. waaw sëriñ bi moom Cheikhul Khadim. waaw Sëñ Tuubaa dafa am ñaari weer yi Sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool. waaw muy weeru koor ak weeru gàmm. fi ne nii Sëñ Tuubaa mën naa jafe gis ci weer yëpp. waaye saa bu weeru rabiul awal jigasee rek. Sëñ Tuubaa day neex a gis. loo bëgg ci moom. da lay yomb boo ko bëggee gis da nga koy gis soxla soo am da koy faj. maanaam gis nga bu koor day ñëw boo xoolee jigéen ñi ñuy waajal di jënd ay kaas. di jënd ay karaaf ak yëpp. Sëñ Tuubaa noonu la daan jëndee ay xeeti bagage am. ngir waajal bisub gàmmu. moom Cheikhul Khadim noonu la daan waajalee gàmmu. mu ñëw nag wax ci ay njariñ loo xam ne njariñ yu bëree bëri. ndax ab jullit lépp lu muy jëf day xool na ko islaam jàngale mu jëfe ko noonu. mawliduhu muazzamu mubaraku muhtaramu taxsimu yanqadimu ala zawi taqaddumi taxsimu bi sunnati yaquduna li jannati bi isdiyaadu min li moo la seen maasami. weer bi gàmmu dafa doon weer woo xam ni dañ ko war a màggal doon weer wun war a bu barkeel doon weer woo xam ne dañ ko war a fonk waaye di ko màggal ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax képp ko suñu tubaab ne taxasimu bi sunnati yaquduna li jannati bi isdiyaadu min li moo la seen maasami képp koo xam te ni defee nga ko comme ni ko sunna digalee loolu la fay aaju jang jee amee mooy àjjana. kon mënees naa wax ni weeru yii di weeru gàmm weeru promotion la ku bëgg àjjana ñëwal boo ñëwee defe ko ni ko sunna waxe fay ga nga ci amee boo ko sellalee def ko ni ko islam diggee xéewal ak tawfiix nga ji jëlee fa man yuassim mawlida nabiyina baabi huda falaa yuhasabu hada faqtariman wa asimi. waaye boo bëggee ëllëg yamal qiyaam soo demee suñ borom du la xisaab màggalal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye saa boo bëggee it nga jamono jii ngay dund waaye mel ni ku fekkee woon badar doon bokk ci sayid yi ñëwoon nga màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fa man yuassim mawlida xayril baraya ahmada fakka sahidin sahida badran bi xayri wahami. bayit yi boo ko jëloon teg ko doo mën a gis keneen ku wax ji wax ku dul Cheikhul Khadim. boo si jëfee benn dërëm suñ borom dala koy fulal te mel nga ni ku fekke woon Hunayn ak Badar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex te loolu lépp ngir taxawal islam. fa kullu man anfaqa fii mawlidihi musarraxi maa laa bi xayri sharxi wala bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma Hunayn wa sabar wa yowma badri wa natar xayra wala mu fahimi. fa man yuassim mawlida nabina baabi huda falaa yuhaasabu hada inda xisaab mufhimi. waxoon na ko ci ginnaaw waaye mufhimi bi la ci dolliwaat nga xam ne jëmmi guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne màggal nga ko waaye nan lañ koy màggalee muy jàng alxuraan jàng xasida noonu lañ koy boole ko di si joxe ñam te jëmmi yàlla suñu borom subhanahu wa taala tax. ndax sëriñ bi wax na wax joo xam ne wax ju am solo la ndax nee na nga jël benn tibbum ñam jox ko nit moo gën nga tabax junni juma. maam Cheikh Ibra Fall daal di wax lan daan ni ndabe boo bëggee far góor yàlla yee tolloon nga toll fa del joxe ñam. ndax fi ne nii joxe ñam ku la ko dàq fi ne nii istighfar mën na dund ba dee da du am benn jafe-jafe àdduna du feebar bu bon suñ borom dana ko jéggal ay bàkkaaram te dana sàmm ak njabootam te dina Sëñ Tuubaa dina si ñëw léegi ci biir. waaye képp koo xam ni bisu gàmm dikk na nga togg ci ñam moo xam da nga caa defar soow ak lu mu mën a doon rek waaye moo xam bi sukkarin aw laxa bi maanaam mu doon la saf suukar ak yàpp moo xam ceebu ndawal la moo xam lu mu mën a doon boo la yow la xiyaamee suñu borom dana la jéggal. soo bëggee daal suñu borom musal la ci loraange màggalal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foog fa innahu qad zafira bi maa yudim busara wala yulaaxi darra yemettemaayi umami waaw loolu lépp nag Sëñ Tuubaa moo ko wax ci bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa man taxa man hëya li ma loo xat xarara mu wajjilan fa xabaa xayraat ëli himami boo bëggee ñi nga xam ne dañoo jiitu woon
nga bëgg a seen itte ju kawe jooju maanaam nga bëgg am fawxa himmatu haaliya màggalal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cër boobu moom moo ko am waaw waaye jëmmi gàmm nit ñaa ngi daw di jëm ci sëriñ fu nañ jëm fa bu ñëwoon nga wutum ndox tey jii tiim ci jàng ji moo xam xasi Sëriñ Tuubaa la moo xam alxuraan la moo xam ñaan gu mën a doon waaye rawatina bu dee ci ñu jëfandikoo bayit Sëriñ Tuubaa yi boo ko naanee wa in ala mayen xuri mawliduhu xayral bashari fa sorbu bil mutahari yàq ko fa keedal marami suñu borom da lay musal ci seytaane waaye yu nawiru xalba saraab suñu borom day laabal soxol bi min zalikal maabil mujaab wa xalba yox yi duna xaab waan saqaami yaxtami iya u mawlil bashir yaqmi yaala wa duyur fihi sifaaw li sudur li kulli hërin yantami soo bëggee suñu borom sàmm say njaboot sàmm la sàmm say kër mais la kaaraange biir kaaraange biti màggal a gudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii lépp Cheikhul Khadim moo ko wax ci jëmmi ci bis bi ndax nasixun bila isin alimun muallamun saqiyun bila men mi kalaama yu layinu daa bokkoon ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu doonee ko aji xam ba noppi yonente bi daawul maye ba pare di ko tuddaat ku tabe la woon ku nooy wax la woon kon Sëriñ Tuubaa wax na lépp ci yonente bi daal naa ko wax de ko jox sëñ Malick solo si foo ko takk rek weesu na ko ci mbirum àdduna rek da ngay gis ñoo xamante man sama classe gi moo koy def da ngay dem séminaire foo xamante ni cib saal ngay toog ñu am expérience ci dara toog di ca wax te da ngay fay pour dagg ticket dugg ci saal ba ñuy wax ba mbiru ci wàllum investissement dañuy wax wala ci wàllum éducation financière loolu daanaka mën nga ne ci wàllum àdduna la daal te da ngay fay ngir teewlu jotaay boobee te boo xoolee guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu weesoo bernde yeeg lépp lu ci aju ñu toog di waxtaanee ku toll ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax la ay jikkoom makaarima axlaaq nga mën a roy ci moom xam ne ngay jëflanteeg say morom xam fi nga war a teg sa borom loolee lees mat a fonk la Serigne Touba wax nag ci ki nga xamante ni moo koy dundal njariñ yooyu nga xamante ni dana ko ci amee kon sëñ Malick xam naa balaa ñëw dellusiwaat foofu rek dañuy jox sëñ Koso mu daal di béggalaat ci xasida yi ndax mel na ne jotaay moom xaw naa kawe lool macha allah bu ci paree rek ñu daal di dikkaat ci quelques questions rek daal di yëkkati jotaay bi incha allah macha allah lam yabdu mislul Mustafa Muhammad sirran wa jaran fil bara ya samadi lam yabdu mislul Mustafa Muhammad sirran wa jaran fil bara ya samadi madan lana al islam wal kufra maha wa bin naziati li kullin sama yaqudu bi sayri wal batini man ata lillahi fi kulli zaman خدمته عن الويا بازبات والاستقامة وزافا وبات لبان كون المصطفى عيسى لكل من قد فضل روازا قل قدماه فوق كل رخبا منه سار القر كل من قبا محمد المثال لم ياتي فيما مدى وابدا لا ياتي ثبت ان ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد لو سيادة لو البراء يوم الألاس ولد سفاء هو النبي والرسول والخليل
وهو الحبيب والإمام والدليل هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل برأه البديع من خير جمال وزانه القدوس على خير كمال كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند السمد كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند السمد yàlla yàlla gën a dëgëral baat bi gën koo wéral barke Cheikh Al Khadim macha allah am na solo lool jàng mi neex na suñu maal yaa ngi ree de am na neex na lool macha allah suñ ko subal xasida ñu ngi sant bu baax a baax ci tagg yu am solo yooyu nga xamante ni Sëriñ Tuubaa tagg na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga jàngal ñu ko tamit njàng mu neex moomu xam naa ne tagg yi rek ni mu neexee boo ko boolee yor baat bu neex da ko waaye wayin bu neex loolu moom day neexee xeexi moom macha allah bu ko defee suñu maa rek dañuy dimbali rek ñu daal di jàll ci question boo xamante ni day doon bu am solo boo xam ne nit ñi buñ ko déggee xam naa ne di nga ci ñëw ci tontu boo xamante ni dana jaajaat murit yëpp muy ñun ana naka lañ war a fonkee ku tedd ki sëriñ bi nga xamante ni yow fi mu ne bu ma ko mën a misaalee rek boo naroon a am gàllankoor rek sa moroomam doomu aadama sa xel wala sa dëkkandoo wala ku manti doon dimbali la ca gàllankoor ko ba mujjul agsi ci yow am na foo koy teg ba na nga ko daan xoolee bu njëkk dootoo ko xoolee da nga ko fonk da nga ko wekk da nga ko jox cër bu kawee kawe kon nag naka Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni moo ñu xamante rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni bu du toolu moom tey ji duñu sax xam maam yonente bi bay dundal gàmm bay jariñoo njariñ ci nekk Sëriñ Tuubaa ak li mu làmboo ci njariñ ana ñun suñu diggante ak moom naka lañ ko war a sante sëñ Bay Jaxate daa wax ni sëriñ Mbeeri saa koor ak sama julli faw man bu nuy woor a kay jullee ka wér dama ngëpp ka man te def naa ko muy saa xam-xam ak sama diine it samay sol jàllul Bamba yem naa fi moo fi gën sama bari man dootul jëm si lu dul mbiram ndax lu dul jëm si moom ak moolee tang mooy farul dagat mu waxaa ne lépp lu waay mën a gëm Bamba moo gën a wér mën ko gëmul Bamba mii gëm kenn yëm naa ko lépp lu waay mën a xam ak fànn gum mën a doon ndagam xamul Bamba mii xam kenn sib naa ko rawatina waaja koy di nga di wax si mbiram lenn lu dul noonu kookee man yërëm naa ko bu nee sëñ Bay Jaxate nag ab sufiyanke la woon bu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa takkoon laxasaayam nekkoon sa mag ña bokk si xiyaarul muridiina doon murid saarix am ngërëmal yàlla am ngërëmal yonente bi am ngërëmal sëñ Bamba sëñ Tuubaa moo ni dee leen déglu May Jaxate sëriñ Bay dee leen ko déglu ndax sama làmmiñ lay waxe sëñ Laxa daana wax naan kilifa day toll foo xam kenn du ko mën a yedd kenn du mën a wax ak moom moo tax mu santoon sa yëpp Laxa Touré mu jël way sëñ Bay daf ko ay kese mu toog di ko déglu sëñ Bay da daan waxee si lisaanu xaalu sëñ Tuubaa sëñ Musaa Ka da daan waxee si lisaanu xaalu sëñ Tuubaa ba si sama sëñ Samba Diarra Mbaye daan waxee si lisaanu xaalu sëñ Tuubaa xam nga tey jamono jii moo toll foo xam ni ku ne di jéem a moderniser sa murit ak di jéem a soppali kook loolu lañ jéem see dugg te loolu lépp musibam naaru lay leen indil maanaam muccuwaay jamono jii fii ma waxee yu tembe ba kare àdduna tukki muccuwaay bi mooy sëñ Tuubaa te loolu sëñ Tuubaa moo ko bind dane amarani rabbi bi an usarrixa malaazun wa ximal wa mafzahun fa man araadal xayra fii kilte yi daaree ni falyaluz bihi sunu borom moo ma digal la wax atiixu llaaha wa rasuluhu wa ulil amri minkum moomu mooy bàyyi Sëriñ Saliou Mbacké dani amara nii digal na ma rabbi sama borom bi an usarrixa ngir ma jëmmeerlu leeral sa kaw bi an na nii man borom Tuubaa malaazul wa ximal ma mafzaxu maay aaruwaay bi maay muccukaay bi maay rawuwaay bi képp ku bëgg a texe ak àddina ak àllaaxira jàllal sama ginnaaw te di ma déglu lu ma leen digal ni nga ko def sëñ Tuubaa mii nag yàlla moo na booleeg moom képp koo xam ne aju na si moom yàlla tàbbal na sa xol sëñ Tuubaa
sëriñ bi nee na fu ma la jaaroon na nga fa jaar daa wax mag ñi njaaree nii man mii xam ngeen fu ma leen jële ñu ne ko déedéet mu ne xam ngeen fu ma leen jëme ñu ne ko déedéet mu ni man mii xamee fi ma leen man mii xam fi ma leen jële xam fi ma leen jëme fu ma leen jaaroon ni ngeen fa jaar murid dëgg ñun jenn ndey leen am sëñ Tuubaa mooy sunu ndey daa wax sa mañ moo xaba nii ayyuhal dani fal am na nga fal mu wax daal ni yéen murid yi na ngeen maase xam si ni Ahmadu mii doon seen ndey dee leen namp see fi moom ndax ndey la ju barim soo ta du muural daal ne képp bu fanku suu hindahum maxaatikum xattaa balax na ajlal fitaami na ngeen sax si seen ndey ji Ahmadu di nampe fi moom ba mu feral leen mooy murid bu ne daa war a sax si sëñ Tuubaa ba kere muy am ngërëmal sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa du defar lu Iblis mën a yàq fi ne Iblis kenn doo ko jaaxal mooy sëñ Tuubaa coolu moo fi maa Iblis sëñ Tuubaa da ko jaaxal moom xam nga ko sëriñ bi jaaxale mooy lu sëriñ Tuubaa noppi mënu koo yàq te moom lu mu yàq sëñ Tuubaa mën na koo defar xam nga lu tax sëriñ bi ne ba suñu borom di àddina Iblis bànneex baqen mënuñu maa yàqal lu tax mu ne bi leen bind sama kanam lañ amee sëñ Tuubaa dane xadar naa xiina yun sil aadama bi yàlla tëre suñu bàyyi aadama maa ngi teew bi mu siy def ruux gi maa ngi teew bi muy jël langage yëpp di ko sol su yuur gi sëñ Tuubaa ne maa ngi teew Iblis sëñ bi man kaana lii ba kanam yi watal xëy sëñ Tuubaa ko wax gëm nañ ko boobu sa mujj la mu dem ba seey si boromam xal la ma nii xamal na ma maa la nga xam ne kaana nekkoon na xablal xalif lu jiitu amul mbindeefi man gi mooy faaxil gi man yàlla ma nga xam ne kaana li nekkal na ma bi karamin si teraanga wa tilx ak boyal mu jël itlaax googu jox ko Seex Rafaa jël teraanga jox ko sëñ Masamba léegi boo xoolee léegi sëriñ boobu xam gi mu xam waturru nii daqaaqa asraar la wax mbuut lu mu roqe yàlla xamal na ma ko benn taalibe bi mënta nax sëñ Tuubaa léegi nag boo xoolee danoo nekk si dëkk boo xam ne dëkk bu doy waar la muy Amérique mu yor benn virus am boo xam ne saa yu la ko roofee deel jàng alxuraan ba naaw si jaww ji da ngay sedd deel jàng xasida da ngay sedd boo fi indaaleeg wilaaya mën na koo yóbbu dëkk bu garaaw la bu naqaree mucc la ba pare dafa bari suñun ñoo xam ne ñu ngi dem sax te yoom yëgunu ñu ngi dem léegi nag bu dee sama genre yi nga xam ne danoo dóom dara mënuñoo soppi dara gónniwun amal ak wilaaya yoral ay milliards rafetal ba nuroog yow óori ay ne ya nekk àjjana lijjantewul la ñun sëñ Tuubaa rek si la ñuy xëy si la ñuy gontu si la ñuy faatu si la ñuy dekk si la ñuy dee complexe wàlliwun ko sama baylal bi su ma génnee fi tali bi damay yëg ni man taalibe bi sëñ Tuubaa la damay bég damay kontaan barke borom Tuubaa xasida yi di si nekk guddeeg bëccëg subaa ngoon ndax masalan xam nga ndaw dafa yéeme xam nga jamono ji fi mu ne sëñ Basiru bu soloon ab kos nii takk ay veeram barke borom Tuubaa gars yi nekk si zahir dàqu nu ko nga sëñ ji sëñ koso mii sëñ koso mu sol ab kosam mii rek takk ay dàllam sëñ bi sa tarkal la yow mii kazalik manoo waxaale ma sama ndax am njool la yaa ngi dégg yooyu maam gars yi yii ñu nekk dina ko puuk maam du dara du dara lu tax du dara lii dara mooy sëñ Tuubaa addina lépp day jeex soxna boo ko takkee bis dina ñëw nga bàyyi ko fi wala mu bàyyi la fi kër gi fi nga koy bàyyi alal gi fi nga koy bàyyi lépp fi nga koy bàyyi lépp loo dund Seera Faal ne si biir bàmmeel lu dul ak taalibe din ko rëcc te li lay xamal ni billaay dund sëñ Tuubaa barke Seyxul Xadim maam sëñ Tuubaa boo koy dund ba leeru sëñ Tuubaa ko tàmbi sa xol dara mënta jeexal sa xol bi sëñ Basiru boo xoolee maam ñàkk li nga doon wax si njëlbeen gi ñàkk a dund sëriñ bi moo ñu yóbbee situation bi nekk nii ndax sëriñ bi dani man mënuma ànd ak ku bëgg àddina lan mooy àddina mooy lépp lu nekk première asamaan ba première suuf loo fi xool sa bët moom am mandarka àddina la mbooloo mi àddina la kër yi àddina la soxna yi àddina la lépp loo fi bëgg lu dul yàlla bëgg nga àddina yooyu yëpp day jeex lenn rek moo dul jeex mooy lin liyee suñu digganteeg sëñ Tuubaa muy nuuru ilaahi googu leer googu moo ni liyee suñu digganteeg sëñ Tuubaa sëriñ Saaliw dani bépp murit boo xam ne loolu ñuy wax ab jëlli si murit jëll mooy li nga def sànq jëll ñetti xeet la dañuy jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi ba leer gi sar si xuur si ruux gi ba jàll sa yëgga waa ji jug dóor boppam si miir bi du toj du métti du def dara ndax boobu sëñ Tuubaa ne bu nee jëyi rek buy jóg may teg sama lox buy mbëkk loxoom sëñ Tuubaa fa ne day nooy nipp léegi nag yow instant yi ne dara mbëkku buy def bopp bi nelaw bopp bi niwi dara ji génn loolu laneen la léegi fi ne day gis ko day sëli naan ñun dañoo sëlvi sa nangam na am murit day am sawara
day am sawara su métti am murid day yëngu am murid day jaxasoo ñun daa am loo xam ne malaaka yi dañuy daanu jël bay xatar bi ko saxaaba yi bu njëkk yonente bu nee xaax tef ñu daw sëqudoo ko naan ko mu jaral leen taqalikoo seen sogo mu gënal leen seen i waajur gënal leen seen lépp ndax leeru yàlla googu nekk si yonent sallam muy xuwatul iraada googu moo tax ñu daan taqalikoo seen sogo loolu nag yonente bi sëñ Tuubaa ni mu ko donnoo dafa yéeme moo tax ñu ne sëñ Tuubaa dëkk bu mu jaar mag ñi dem jébbali ju Tuubaa dëkk bu mu jaar laa du yem ak dëkk bu mu jaarul dañu wa kullu buqahatin sallaytu fiihi bépp bàq boo xam ne jullee naa fa ñaari raq barab boobu yashadu fiihi awliyaullahi barab bu ñuy yéege dem aras xoolal dëkk yi man dëkk Kayaar gi ma dëkk sëñ Tuubaa julli na fa ñaari raq barke borom Tuubaa njaareem fi sëñ bi tegoon tànk yi doon julli jant bi bu génnee ba tiim ko boo fa tegee see tànk day seddu guy boo dawalee sa tànk yi foofu teg ka faneen di nga daw duggaat xam nga lu tax wallahu yanzuru nii wal xalqu tatbaxu nii fil barri wal bahri ja nafxin bila dararin américains yi baa xam nga ne sëñ Tuubaa la ñuy wër dañ koo xamul français yi sëñ Tuubaa la ñuy wër xamuñu ko amuñu ko gisuñu ko ñun la ko yàlla xéewaleel ñu yor ak waye deeg ñàkk bopp di ko jënd leneen te lu mel ni bàyyi Serigne Saliou yeewul xam nga sëriñ bi ne ni boo xoolee bayir woowu sëñ bi njëriñ lu ànd ak lor xëyal fii bu météo génnoon daal ni suba ku dawal si tali bi da ngay faatu ñëpp américains yi ñëpp a toog seen kër bu ni woon Basiiru boo génnee suba ñu dóor la bal këram lay toog ndax doomu aadama bëggul lu ko lor kon doomu aadama buy dund si kaw suuf lu muy wut mooy xéewal gu ànd toog lor kooku Tuubaa la ne mooy bàyyi Serigne Saliou te moo ko bindi dani wallaahu yàlla waaw ge xasam la dani wallaahu giñ naa si màggug yàlla yanzuru nii yàlla dimbali na ma xoolal tawxiid ji yanzuru nii dimbali na ma kan la mu ni allaahu wal xalqu mbindeefi tatbaxu nii waxul yat baxu nii de xoolal bayaanu wax ji wallaahu yanzuru nii wal xalqu mu war a wax yat baxu nii ni tatbaxu nii kon foofu sew-sew la ndax taagoo lay doon ta'niisul jamaahati mooy ñi war a jëriñu ñëpp obligation lay doon su ñoom ñu topp bàyyi Serigne Saliou moo tax nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin yonent bi nga xam ne yàlla jox na ko lépp min nuurihi kullu nuurin shaatixin busana nuuru nujuumi wa nuuru samsi wal xamari wa huwa alxabibu lazi li ajlihi xulixat xalaaixullahi kal amlaaki wal basari lépp lu am wakat jamaadaat na mu ko waxee lépp lu am yàlla nga ko amale si leerug yonente boobu yàlla jël lépp jox ko yonente boobu yàlla jël lépp jox ko yonente boobu jëlaat na lépp jox ko Sëñ Tuubaa la sa gën a rëy yàlla dikk ko bis penc mooy safaaxatul kubra non sëñ bi yaaram nañ jàpp Sëñ Tuubaa xoolee safaaxatul kubra moomu dafa am benn seeso bu si nekk doon naa ko leeral Basiiru dañuy waxabali xayrul wara safaaxa fii man ahabuhum waxum jamaaha waa léegi waxabali may na ma xayrul wara gën gi mbindeef lan la ko may as safaaxa mooy safaaxatul kubra bi ko yàlla dikk xam nga safaaxatul kubra boo ko bëggee dégg dellu si alxuraan wadduxaa wa leeli isaa sajja maa waddaxaka rabbuka wa maa xallaa li tax sababu laaya ji wàcc mooy doo jekki-jekki màkk ambargoo ko ñëpp bàyyi ko mu toog jaaxle yéefari naan di yàllaam gi da bàyyi na ko mu toog ay weer du gis Jibriil mu dem ba njàq rek xol ko di ko dikkal suñu borom yónni Seydina Jibriil ne ko yóbbul ma ko saar bi malaaka yi ànd ak Jibriil ñëw wàcc si Makkatal Mukarrama jox ko saar bi suñu borom di géeñ si bëccëg boo li sëñ bi kaanu isal laylu arxa foofu lay wax ni wadduxaa wal layli isa sajja bu ndeyee ba guddi gi sàccig lëndëm ni ko géeñ naa si lëndëm googu ak bëccëg yi ak guddi yi yow Moustapha maa waddaxaka rabbuka wa maa xallaa sa borom du la bàyyi mukk du la gàcceel mukk doo jàqi mukk maa waddaxaka rabbuka wa maa xallaa ni ko nag walal axiratu xayrun laka min al ula lu mujj sag dund loo dëgmal mooy dàq la nga weesu mooy sa tey ju ne gàccaale sa démb moo tax sëriñ bi ne wa xultu ayaami ahjadat umusi wa amsi yun sini bi yow bi xët sama tey ju ne gàccaale sama démb mooy da koo doon si yonent saa salaam suñu borom ni ko walal axiratu xayrun lakka minal ula loo weesu la nga dëgmal moo koy dàq nekk nag su ma la koy waxee nga war a kaa gëm de ndax wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda mooy wala sawfa yu'tika hatta tarda suñu borom nekk bu ñu yeggee bis penc dinaa lay jox di lay jox ba nga yaay taxawal sa bopp ni doy na wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda muy nekk ay garanti alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka daalan fa hada
wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa ñett yoo xam ne jaaroon na fa yàlla génne ko si yàlla fàttali ko loolu ne ko alam yajidka yatiiman fa aawaa xaa nekkoon ab jirim sa waajuru góor dem sa yaay dem sa maam dem amoo kenn ma taxaw dimbali la fa aawaa wa wajadaka daalan fa hadaa wa wajadaka daalan fa hadaa nekkul kuy réer ne ko waaye xanaa dolliwuma la xam-xam ba nga gën a xam ñi xam wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa nekkoon ko ñàkk ma woo ma la ba soxla woo dara kenn doylu ko yàlla def sa xol bi doylu googu mun nga xanaa defaluma la ak doylu ba nga doylu si lépp mu am ñaar yu mu ko tere am boy mu ko digal fa ammal yatiima falaa taqhar wa amma saa'ila falaa tanhar bul gëdd jirim bu ku la laaj jox kon nag fa amma min ni'mati rabbika fa xadis saxasi di waxtaane xéwale yàlla yi sëñ Tuubaa ne loolu yonent bi jox na ma ko waxabali xayrul wara safaha fii man axabuhum waxum jamaaxa ndax bu nekkee bis penc sëñ Tuubaa ne yonent saa salaam mu ngi nekk si xadaratul fardaniya ni rëng suñu borom nekk si jalaal ji di yëngu nee na mbindeef yëpp yàq kenn ñi mu la dem yeeku yàlla jox ndigal sëy naa jiri mu dem yeeku yàlla woo malaaka yi ni ko xam fa barab yonent saa salaam nekk malaaka yi ni ko xamuñu ko ni ko xanaa jibril yàlla suñu waruma woo jibril ni ko ndax xam nga fa barab ba nekk mu ne ko waaw sëy naa jibril wàcc cëpp direct si barab yonent saa salaam fëgg ko mu ne ko lu xew mu ne ko sa borom woote na bis bi jot na wala sawfa yuxtika rabbuka fatardaa jot na jugal nee na mu dem jëlali ko yére yi nekk àjjana ñoo jox ko mu sol ko mu ànd ak moom ñëw muy julli suñu borom ni ko bul julli waxal loo bëgg suñ jubaane foofu laa koy dogale fàttale ko béy di ba ko waxoon sama waahibu antal karimu anal hadimu dëhral udimu fii ko sonaa i mu yeesalal ma ram moom ma joxoon si àddina muy waxabalee xayrul wara safaha xam nga xayrul wara safaha fii man ahabuhum fii googu fii man ahabuhum mooy xaarifuuna billaahi lay wax ak awliyaawul ku mala ku mënoo xaarif waxul capp-cappali de mooy ñi nga xam ne dañuy ramoo yu jiitu ñooyu yonente moo leen ñi nga xam ne mooy sahabatul kiram ak walli yu mag yi ak yonente yi nga xam ne ku si jàqi sa njàqare moo tax yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati ya irham xayra man rahima sëñ Tuubaa ne mbooloo moomu dëgmal Moustapha balaa Moustapha wax ak moom wax ak man ramm mi lay jël jox ma ko moo tax sëñ Tuubaa nee na bis penc man rek la yàlla déglu ndax maa yëkkati sama loxo sa kaw ni ko loo mus a digle def naa ko musumaa jaasaloo tere sunu borom ne ko jawalal si àjjana ak yaa ku la topp ku la yaakaar maam addina moom musul daloo ko mel ni sëñ Tuubaa te dootul daloo ko mel ni sëñ Tuubaa ndax fi mu toll nii boo xoolee toftu bi qadiratil awliyaay fa isa kulli bi waliyin daxala bi baabin wa isa bi abdu xaadar jeylaani daxala min baabi tawaadux dama lay wax yéem ak sëñ Tuubaa du ñun doog la jummal de ñi ëpp kër xam dara si yàlla sax sëñ Tuubaa da leen a yéem sëñ Tuubaa dafa yéeme bépp murit boo gis fii muy dund leneen lu dul sëñ Tuubaa niitalu ko dara sa jëmm boo ko nammee noonu dafay boo nammee sëñ bi xasida laay jàng min nal bàyyil xaddim min nal bàyyil xaddim nii barra anil baaxi min al amradi wa kabba man ankara bixtiraadi loxoo sikóoree xalaa xayaati xabdan xadiman phase bin xayaati su ma jàngee fukk bayit ak ñaar jalaali sëñ Tuubaa ji taxaw sama jëmm man damay yëg sëñ Tuubaa dama koy yëg barke borom Tuubaa sëñ bi naan katub sàngara sax bu la rombee nga xam naan katub sàngara la tuqatub yàmbaani bu la rombee bu la jubee nga xam ne waa ji day tux noo xamee sëñ Basiru day yëg sëñ bi démb nee nga ma sëñ Basiru moom day yëg sëñ bi non parce que connexion dañuy waxtaan xam nga boo xoolee Amérique gi bu ñu jàpp ne Amérique am na ay murit saarix yu fi nekk yuy dund sëñ Tuubaa di yëg sëñ Tuubaa ba xam naa si ñu bari am na si yoo xam ne sax mënu su koo wax ndax télé la waaye xam naa fi ñoo xam si dëkk bi sax dañuy gis sëñ Tuubaa sëñ Basiru doom démb nga ma wax tay ji wane na ko non fii nit ñi mën na loo jàpp ne sax man a woon kon suñu bula bii dañu koo yëgoo yëgoowuñ ko connexion barke sëñ Tuubaa yëgoowuñ ko man bi ma ñëwee fi ko damaa tiit naa gën tey nit ñi di leen di jëw ndax dañuy jàpp ne xam nga sëñ Malick mi maam diggante woon ma leeral ci xaw a xorom gis nga faraxta bayniya wa bayna durri jamaxta bayniya wa baynal birri gis nga sëñ Tuubaa mbindam mi da lay xëccal mbooleem ku baax boole leen mooy ñi bokk yoon sëñ Malick mi yàlla seet na barke Cheikh Amadou Bamba li may wax nii bu dul dëgg yàlla bu megg sama kër sama téléphone laa jël live bi nii di ko xool gis ko di ko seetaan ma gis ko bëgg ko ngir jëmi Sëriñ Tuubaa barke maam Seeraayam Fall kan moo tax ma bëgg ko Cheikhul Khadim bu nekkoon ci leen du ma ko lijjanti te sëñ Xaadim Diba tax ñu xamante ok may wax ak sëñ Xaadim Diba sëñ Xaadim ñu ngi koy siyaare bu baax ndax dogal bi ci moom la jaare
ma ne ko de sëñ Malick de gis naa ko muy waxtaan ci toxfatu maag sëñ Xaadim di waxtaan ci toxfatu ma ne ko waaye jëmm ji dama ko bëgg ngir jëmi sëñ Tuubaa mu ne ma sama xarit la daal koy dugal ci live bi loolu moo ñuy boole te lu jiitu loolu fekk naa live am barke Cheikh Ahmadou Bamba muy waxtaan yi xasida ma tànte dugg mënumaa dugg bind naa ba sonn mënumaa dugg fekk boobu sëñ Tuubaa mi ngi indi lii bu dee jëmmi bula bii nii muy wax nii yàlla xam na ko barke Cheikhul Khadim am na koo xam ne ni bu déggee li may wax dara xam li may wax jaral na ma teel a wàcc ci tey jii barke Serigne Touba dem fóoti yëre ba sama waa kër xam nañ ko yëre bu weex bi jas neer weex ma bëggoon a sol maanaam bi ma dikkee sol naa ko wax sama mag bi Pape mi ngi may dégg ma ne ko sëñ bi teemaa sol jas neer bu weex bi day mel ni an naag yëf yi daal sëñ bi ma ne wala ko garaawul ba ma sol bula bi rek mbaxana mi tey laa dem fausse ni fàgg ko ñëw gis nga li suñ borom di def sëñ bi di ñëw indaale kaala gi jox ma sama gars yi moom xam naa ne sama couleur bi ñoom ca kaw lañ dem waxtaane boo sol ko bàyyi ma ci biir fañ nga sonné fa ngeen ko waxtaane rek man jotuñu ma fa li ma la ko connaissé leer sax masha Allah mooy xam nga dafa tollu dëgg ñun ñu nekk si dëkk bi fii Amérique ñu gën a delluwaat ci sëñ Tuubaa wallahi alazim gis nga dëkk bi Amérique du dara su ma nee du dara maanaam moo dëkk yëpp ñoo yem dañ fiy liggéey di am xaalis waaye xaalis boobu fi mu toll nii du dara la mën nañ see am ngërëmal sëñ Tuubaa mën nañ see am ngërëmal yàlla waaye bu mu dox suñu digganteeg sëñ Tuubaa jigéen ñi bu mu dox suñu digganteeg sëñ Tuubaa addina bu mu dox suñu digganteeg sëñ Tuubaa sëñ bi sëñ Tuubaa lan am de sëñ Tuubaa lan am te murit buñ teg si kuusu bàmmeel amoo ngërëmal sëñ Tuubaa di nga rëccu noonu dundee si kaw suuf dangay gis koo xam day bëgg a taxaw fii taxaw naa ni léegi maam liggéey bi moo ko tënk wala nangam ba du ñëw si jataay sëñ Tuubaa yi wala ñëw daayira dox digganteem ak lépp te sëñ bi asiiru lan la sëñ Tuubaa wax si asiiru xusóori xalat wal axlu xan nii tafarraxat lu tax li maddihi lazi anhu madihu xasiiru dani boo xoolee xusuur googu jam xu la xam nga xusuur day firi njéen mooy nu kawe njéen li sëñ Tuubaa jubluwu si ay njéen këri Tuubaa yi la si jublu Tuubaa fii jumaa ji nekk tey moo nekkoon barabu sëñ Tuubaa moo nekkoon kër sëñ Tuubaa fa barabu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk foofu moo nekkoon jumaay jàkkee sëñ Tuubaa daaray kaamil fii mu nekk tey moo nekkoon keesuk sëñ Mandumbe waaye juróom sëñ Ibrahima Mbàkke daana fa ñëw di fa jiite sëñ Tuubaa julli sëñ Tuubaa sañc Daaru Xuddoos googu ku ne xam ne sëñ bi fi laa def xalwatu yi sëñ Basiiru Daaru Xuddoos googu yenn si kuy jinne yi ak malayka yi fa lañ ko doon fekk barab bu yéeme la loo xam ne kenn mënu koo waxtaane fii si jotaay bi waaye barab boobu noonu la demee mu sañc Daaru Karim mooy fii kër sëñ Soxna bi nekk tey Daaru Karim googu fa la daleele sëñ Fallou jàng ak sëñ Mourou Moussa boo demee ba léegi barabam mu ngi fa mu sañc kër Daaru Minan fii kër sëñ Muntaxa gi nekk kër sëñ Basiiru foofu fa la daan dalale yenn si naari gànnaar yi fi daan ñëw fa leen daan dalale mu sañc Daaru Muxti yi fa la daan dajeel kër Daaru Muxti gi yenn sa buur yi àddina yi foofu lañ daan dayanteeg sëñ Tuubaa kon kër yaa ngi noonu kër yooyu lay wax ni xusóor yi ndax bayit boo xoolee bi mu yeggee Ndar la ko wax ndax jaxase nañ ko tubaab bi jox ko ndigal ni ko tasal kër gi kon sëñ Tuubaa daa jox décret si mu génn Tuubaa mu buub njaboot gépp génn Tuubaa dem sañc Mbàkke Baari bi mu jógee Mbàkke Baari ba dogal ba ñëw nag mu jóge fa dem si géej gi bi muy toll Ndar la naan xusóor yi sama kër yooyu xalat gént na wal axlu njaboot ga sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou soxna Awa Boussa soxna Aminta sëñ Daaru mag ñi sëñ Masamba maam Thierna njaboot googu axlu googu muy njabootam googu te farraxat xa nii taqale nan ma ak moom du intérêt boppam de waxul ngir utub xaalis waxul ngir dani li maddihi lazi anhu madihu asiru ngir senn saa su ma wanee sama sang bi cofeel gi ma am si moom ñu ne dafa amee tax ñu taqale ma ak sama njaboot tas samay kër yow nga dem murit dalaar képp wala da ngay liggéey képp yow maam ñetti waxtu képp mënu koo jox sëñ Tuubaa kon yow war ngaa xoolaat sa bopp yow sëriñ bi nga ni moom nga yaakaar moom wane na cofeelam ak jaayanteem digganteem ak yenn sens la maxat maqabatiyal muxtaara sayyidina xubbir maxaaniya wal axlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaa lahu xabdan xadiman lahu muskaana li sanada taxolal dëkk bii mooy dëkk bi gën a neex a yéege sëñ Tuubaa dëgg la
léegi nag moom comme neex moom daggal vidéo bi nga xool ñi xam dara si yàlla xam dara li ma wax nga laaj leen ko dëkk bu neex a yéege sëñ Tuubaa waaye dëkk bu naqaree yéege sëñ Tuubaa am fi sëñ Tuubaa yomb na waaye ñàkkat ka fi yomb na dëkk bii bu neex a yéege sëñ Tuubaa la bu neex a amee sëñ Tuubaa la moo tax xasida yi mënta ñàkk ñu jàppaat ko ndax mooy leeruk sëñ Tuubaa yi nga xam ne mooy dox suñu digganteeg sëñ Tuubaa xoolal li maa xen ubbil sëñ Basiru daxaanii ila matqi nabi zaydu bisrihi wa fi akbari ridwaani max bisrihi wax yi dane daxaanii woo na ma ku la woo faaxee jàng sa kanam xam nga dane daxaanii woo na ma ila matqi nabi léegi mu indi faax yi da koo mu xaddamal zaydu bisrihi yooyu muy dolli ku mbég moom bu dee nekk xalima gi ni yàllay bégge malaaka yi di bég yonente yi di bég téeméeri junniy saxaaba ak ñeenti junniy saxaaba mbég moom di dolli ko si mooy isa katabto isa katabto ihtat arsu wa sabaxat malaaykat tibaar waaw léegi nag mbég moomu di bàyyi ko si jëmm yu tedd yooyu muy jëmmi sunu waroom ak jëmmi malaaka yeeg mu mbég moomu di dolli ko moo tax mu ne zaydu bisrihi mbég moomu daxaani ila matqi ñooma woo si ma tagg yonent sallam moo tax wa fi akbar ridwaani max bisrihi wax nekk na si gën ngaa màgg ngërëmal yàlla ak gën ngaa màgg xam-xam yi bàyyi ko si yàlla di ñëw si jëmmam si tagg mi tagg yonent sallam mu ne karimun ku tedd la matee tam dox ko saa yoo ko taggee rek yam daqara boxoo boromam tagg la fi ne nii yow malaaka yi tagg na la bisib tey sant na la gërëm na foo ko jële waaye sëñ bi promotion day am waaw macha allah jërëjëf sëñ Mahi promotion day am macha allah xoolal sëñ Ba moo ko bindee xoolal bu gaa yi jàpp ne sama waxi bopp la de nga ne karimun ku tedd la yonente bi matee tam daqu saa yoo ko taggee yam daqa rabbaxoo boromam tagg la mu ni wa fii matxihi si tagg yi ma ngay tagg faaraqtu si laa taqo saqan maal xëy sikki sàkk ak mbir mu yàqu si laa tàqale koog moom mu ni isa ma doxtul muntaha saa yi may tagg yonent sallam widaadun wa safun raafaxa an faxa dari maam Cheikh Rafal Lamp saa yu may tagg isa ma doxtul muntaha saa yu may tagg ku tànneefa bi yàlla ba xaritam ba soppeem ba widaadun wa safuun ak sell ak cofeel raafaxa lëngoon nañ ñoom ñaar an faxa afaalu tafdil la dar yi mooy xilmu diraaya saa yu may tagg yonent sallam cofeel gu bàyyi ko si yàlla ak sell ak xam-xam yi ëpp njëriñ dañuy lëngoo bàyyi ko asamaan dotte ko sama jëm yemul si moom de wallahi ba jànkati xës de dañuy xam loo xam ne sax ku ñu jàng xës doo ko xam di man loo xam ne ku fi ne nii jànkatu xës de boo ko man si moom tey moom tarkal la moom ba yàgg mu waxaat daan ataani amaanun min bala'in wa fitnatin ku fiitu saqaqal juuxi wal faqri wal xuri mu ne sunu ataani dikke ne ma amaanun assurance min bala'in si jépp balaa wa fitnatin ak fitna jànkatu xës de dëgg laa kii jàng ngir sëñ Tuubaa waxuma ñu jàng ngir àddina de foo ko fekkee xel ma day dal day leer day am jàmm sonnul doo ko tooñ kaaraange gi moo mat sëñ Tuubaa da koo faggul xoolal amaanun min balaa yoo fi ne ku fiitu saqaa kal juuxi wal faqri wal xur yi du dem sawara du rafle ñàkk dem këram ku la dàq jàng xasida sëñ Tuubaa ba dee moom la këram gën a neex te ni kër gi neexe fii si àdduna noonu lay neexe ëllëg yowmal xiyaam jàngkatub xasida nelaw yi bàmmeelam mooy dàq nelaw yi néegam yowmal xiyaam xoole fi ne nii li gën a yéeme li may wax nii képp kuy jàng xasida sëñ Tuubaa ngir yàlla te dëggal bu yowmal xiyaam yeneen sansam de li ñuy wax lëngoo nii di nga ko am si moom danoo wax ne ñaari ñii rek ko yàlla jégleel mooy ñiy bind di tagg yonent sallam ngir yàlla ndax wamaa ma da wax nu kandu balaay waxuma da ngay tagg ngir dara waaye nga tagg ko ngir yàlla xam da nga ko war a tagg ndax yàllaa ko tagg digal ñu tagg ko ngay bind si moom di wane ay jikkoom di wane ak kaweem bu yowmal xiyaamee sunu borom mbindeef yëpp dinañ teew Moustapha Diouf fekk la fi nga neew jox la loxo beneen ba ñi amaat loolu mooy ñii durus xasida sëñ Tuubaa ñi koy jàng bu yowmal xiyaamee yonent sallam dina saafanteeg ñoom te billahi wallahi taalaahi bis penc loxo dina dem gémmiñ macha allah tey lii waxtaane kawe na lool suñ ko so mu fasaale ñu baax rek bu yomal xayaamee loxo dina dem gémmiñ wallaay am na lu koy jiitu loo njëkk a wax naka kii maan la mel ne waxtu bi dañoo xaw a faj xam naa ci loolu dañ ciy ñëw Sëñ Basiru nga indi ci sa kàddu daal di tàggatoo wala ñu mën a yëkkati ci daal mel ne fi mu ne xaw naa guddi surtout Sénégal ñi nga xamante ni fi mu ne ndeysaan dëgg yàlla man moom bu ma sañoon damay féetoo noppi gi rek moom nga xam naa ne moom ndax sëñ Maari daal def na lépp rek waaw ndax
kii dund Sëriñ Touba ak ki dund Sëriñ Touba ñoom ñaar yemuñu daal. waaw kii dund Sëriñ Touba maanaam kii dund Sëriñ Touba ak ki dund Sëriñ Touba mënuñoo yem mukk ndax jëmmi Sëriñ Touba daa yemut ak kenn te sëñ Maalik lii muy tudd di tudd jëmmi xasida yi. sëñ Gosa bul daan de yow yaa ñu war a jàngal de. waaw maanaam sëñ Maalik tudd gi muy tudd xasida yi. barke Cheikhul Khadim xasida yi li ci nekk. waaw buñ ko waxoon. ñu gën a ju islam. ndeysaan. mboolem loo mën a xalaat ak lu mu mën a doon rek. weesu na foofu. dëgg la xel daju ko. xasida mën a tax nit gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. sallallahu alayhi wa sallam. xasida mën a nit gis borom Tuubaa. kafaan yàlla baax yi. mamaata sarmada goog sëñ bi di wax. lu wér la. ku ko xamul nag xamoo ko loolu yow la engagé. waaye ñi koy dund. te xam fan koy jaare ñoom xam nañ li ñuy wax. xasida mooy loo xam ni. moo lay xamal li xew fii. xamal la li xew fële. xasida mooy loo xam ni. mën na la sax yow ñaata at ngay dund xasida day wax loolu nit. barke maam Cheikh Ibrahima Fall. man maa xam soxna soo xam ne bàyyi ndigal dem si yàlla si yàlla. jërëjëf. nga xam ni xaw ma ko woon sax moom moo ko présenté. jamono yooyu mu ngi toll si di sëñ Amsatu Mbàkke mi sëñ Amsatu suñu sooy bu moo ko joxoon ndigal si soxna soo sëñ Amsatu moo ko jox ndigal si Jaalibatul Maraaxib da koo bokkoon da koy tere comme Faatiha kooku moom diggante Sëñ Tuubaa comme mbàccum gerte. Jaalibatul Maraaxib comme mbàccum gerte. maanaam li gën a yéem bu la tawat ñi bu la dalee lu la mën a dal nii wenn bayit du moom du loo ko jox du ko jël maanaam wenn bayit salli ala baalixi ruuxal xaq maa salaam moo xam da loo ko audio moo xam da loo ko wax appel fi saa si yow li la dal lépp day dañ sono soosu man moo ma waxoon ni ma 2014 laa wax 2014 la ma wax ni ma man diw mooy sama borom kër te xamaguma ko ñetti doom la ni am ku njëkk ki Sëñ Tuubaa lañ koy tuddee ki si topp diw lañ koy tuddee ki si topp dañ koy xëccoo nga ni sali xalal baarix roogil xaq googu maa salaam xaadi lil xaq sëñ bi am na loo xam te ne ma ne su ko wax sali xalal baarix googu mu wax moom xam na ci dara waaw waaye xasida moom maam lu la si lees wax am na lu bàyyi am na lu des kon nga xam naa ne am na lu bàyyi te sëñ Maay dafa wax ju am solo gis nga murid yi nañ nàmmaat seen pas-pas gën a góorgóorluwaat gis nga oto lii day jël gasoil lii day jël essence murid benn gasoil la am ak benn essence gasoil mooy alxuraan essence bi mooy xasida boo bëggee am tawxiid ju mat sëkk jàppal xasida boo bëggee sa diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ri tax jàppal ci xasida boo bëggee sa diggante Sëñ Tuubaa ri tax jàppal xasida boo bëggee sa diggante sa borom ri tax jàppal xasida. sëñ Basiir li may wax nii xoolal maa ngi jégalu sax lu palpable la li may wax lu palpable la dama koy misaal ma wax ne waa New York dinañ déposé li may wax comme New York laa nekk fi laay waxee sëñ Koso mu tedd mi bu bàyyee ba 3 heures du matin wala 4 heures mu yëkkati maraaxitam maraaxit di ko jàngi waxtu woowu wëral Amérique gépp wëral xanaa ci New York gépp waxtu woowu doo gis ko yoroon maraaxit pour di ko jàng. dëgg la jaamu yàlla gu tumuranke la moo tax boo koy def day saf yàlla day saf yàlla day saf sëñ wallaahi alazim wallaahi alazim ak jaamu yàlla maam dëkk bi daa lëndëm ñi fi mooy yàlla moo ëpp ñu fi def yàlla ñu fi jaamu yàlla moo tax boo yoroon genn ak salaatu nii sax di kucc-kuccal da ngay gis ni effet bi ni muy gaawee turu yàlla fii la gën a gaawee lu maam léeg-léeg booy wax sax du nga ko waaye fii la gën a gaawee daa yomb waaye daa jafe waaw li tax daa yomb mooy amul leer mën naa yomb de mais sàmm ko ba doo ko yàq moo jafe léegi fi mu toll nii murit boo xam ne fi ne nii boo xoolee nit ki xasida daa am yoo xam ne dala koo digal xasida lan la digal murid bi mooy da leen sàmmal ma sa juróom-ñaari cër del naan sàngara del tux del nangam yow saw yoon nekku si yow loo bëgg baax force dinaa la baaxal mais li ma bëgg li may santarteeg yow mooy leer gi may sol si yow sàmmal ma ko tey boo demee hôpital nga tawat nii am dara loola jot médecin bi day yore bindal ordonnance déedéet da lay consulter bu la consulter ba def ni la tawat sàngam moo la dal ni la tawat si lii la bañ lii la bañ lii la bañ bàyyi ko da lay tere li tawat li koy yokk la lay njëkk arrêté nga bàyyi ko ba noppi mu bindal la bindal la ordonnance ni la ordonnance bi dee ko jël suba midi ak guddi nga topp ko ñetti weer nga commencé wér léegi fi ne ne booy jàng xasida di jaxasoog soxna yi wala ngay def leneen loo xam ne bu gënamul yàlla mooy leer gi ngay sol da nga koy désardé waat moo tax ngay kuy jàng xasida fukki at doo gis changement sa jëmmam du yokk sëñ bi leeruk sëñ Tuubaa gi isa katabtu tazza xarsul baaxi wa sabaxat ma day jaaxaat sëñ bi
sama soxna mu ngi nii toog barke borom Touba Mbacke laax man fi mu toll nii su ma toogee ni xalaat sëñ Touba képp daanub jël moom léeg-léeg damay xool daanub jëli sama jël man su ma xoolee di yëg sëñ Touba nekk fi li may dund far su moom lay dund léegi nag fi mu toll nii xas da duy caaxaan naan da sel xolal mawliduhu muazzamun baaraku muxtaramun taxzimuhu yanxatimu ala taxzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati li muazzami nga leen sa matlabu sifaay lan la wax wadduma alayhi fil masaa'i wa axlisan te loolu daam lu ma ci gën a yéeme gis nga damay xaw a tooñ sëñ Kaso rek fi ni sëñ Kaso bu doon géwal mu dem ci baas di jàng day xool la neex borom xew wa mboxo ngir may ko Sëñ Tuubaa ne suñ borom yaa bar yaa latiif yaa maafi yaa man loxo amru wara yaa saafi suñ borom Sëñ Tuubaa daa xam ni muy ñaane li muy ñaane suñu borom subhaanahu wa taala boo xoolee boo demee astaghfirullah bi bu ne sa'altuhu bi haqqi wajhillaahi maghfiratan min jumlati manaahi tubtalahu min jumlati sha'airi ma'al kabaa'iri wa min damaari aafir lafir kulla ma taxaddama wa ma taxarama baynahuma maanaam kii dafa wax ju am solo ab docteur boo demee ci moom da lay consulter xam ban feebar moo la jot mu wax la garab yi ko koy jëfandikoo Sëñ Tuubaa fi mu ne nii pharmacien la yor mbooleem garab yëpp a ci am bu fekkee da ngaa bëgg kaaraange boo ñëw Sëñ Tuubaa la jàppal man la bul fawseni jàppal xasbunallaahu wa ni'mal wakiil amitu man yax si mu ne mina dara min kulli shaytaan wa jinni wa basar wala mu ne demal jàpp sindini wala mu ne demal jàpp ekfini wala mu demal jàpp waxaani wallaahi alxasim bu fekkee da ngaa bëgg àjjana mi ngi xasida yi da ngaa bëgg xaalis mi ngi xasida yi waaye lépp li ci am solo mooy li wajhillaahi taala fi ne nii mel na xisul abraar rek barke maam Seeraan Faal boo ko jëloon laa la wax doo ko gis fenn fi ne nii ñu bëri dañoo jàpp ni xisul abraar day tëj nit te day maye wërsëg xisul abraar day maye wërsëg day joxe kaaraange képp ku xëy jàng ko kenn mënu laa lor ku ne ci kaw suuf si incha allah rabbi taala cat mii ñuy wax maam la nga jiitu rek bala nga egg ci wen yaakaar la si na kafaru googu faate bi jox sa wen yaakaar béy dee ko jiitu képp day faj tawat bi mën a doon day faj cat man mii dama ci misaal bu gàtt li may wax jëmmi Sëñ Tuubaa tax ma koy wax wallaahi alxasim nit ñëw na tànkam neewi bu ko dégloo dana dégg li may wax da koo wax rek ma dugg bind béy yooyu rek jox ko da koo def xëy mu kii loolu lépp téere boobu kan moo ko bind Seexul Xadim Sëñ Tuubaa pharmacien loo bëgg boo ñëwee mi ngi fi jurut jéggaani daal waaw koo xam ne moom da koo takk moom ngoon lañ ko timbale ngoon mais nii tàllal loxo yi te dajaa mucc loolu moom lu koy firndeel la mel ne waxaa ne moom jotaay comme jotaay murit la daa nga nii lay demee Sëñ Tuubaa moom boo ko toppee moom da nga ciy wax ba ren daaw te du jeex kon xam naa ñu tàggatoo rek kon dañ lay bàyyi rek nga daal tàggatoo mbokk yi bu ko defee may tëjee sax foofu mu ni am na fa dem fu mu wax daan ni iza kaanat yawmul qiyaamati naadaa munaadin min qibali rahmaan ayna Sayxul Xadiim fa qumtu musrixan ilayhi nee na ba yawmul qiyaam jotee sunu borom day yónni mel ni malaaka naadaa munaadin min qibali rahmaan ayna Sayxul Xadiim malaaka mooy yónni bis nañu ana sëñ Juba ana Xaadim Rasuul oh boobu loxo di jib de sëñ bi ne tekk rek moom mu ne ay na Sayxul Xadim mu ne teg ba ñetti yoon kenn yëkkatul loxam bàyyi Serigne Saliou yëkkati loxam moo tax mu ne yeddi musxadamtul Moustapha zaatu refsaxatin xusimtu min al aadaay wa raxdi wa zafi bayit boobu bu si duggoon sa àdduna tukki sëñ Tuubaa yëkkati loxaam nee na ma ànd ak moom ñëw sunu borom subhanahu wa taala bi ma agsee sunu borom ni ma umirtu li kulli man xafisa min abiyaati lati madaxtu fi zaati wa fi rasuli an adxulal janna bi xeyri xisaabin ni ko képp koo xam daa mokkal wenn bayit si bayit yi nga xam da nga koo tagge sama jëmm ji ak jëmm ji yenn sansalam bu tedd bii ñoom ñëpp bëgguma ñu fekk li may jëflante ak sama jaam yi xës da am na kaaraange kooku subhanallah moo tax nañ ko gën a jàppaat ndax mooy leeruk Sëñ Tuubaa gu mu bàyyi si kaw suuf mu di tërbiya di génne suñu jikko yi nga xam ne wërta nekk si yoon dini maraleeg suñu borom dini jégale yoone san dini jégale Seex Ahmadu Bamba rawatina dëkk bi nekk nii moo fi suñu kaaraange jànkatub xasida dëgg fi mu toll yu bari du si nekk yu bari du si dugg ndax suñu borom da koy musal kon yàlla leen sax si xasida yi maa ngi ziar waaw waa Seattle maa ngi ziar waa Seattle bu baax a baax ndax dëkk la boo xam ne sori na waaye dafa nekk dañuy dund Sëñ Tuubaa ndeysaan dëgg la
seen kuréel gi gis nga bu demee journée xasida ni mën a jànge murit fa nekk dañuy dund sëñ Tuubaa ay murit saarix ñoo fa nekk ñu bëgg sëñ Tuubaa jëwriñu daay bi sëñ Moustapha Diop maa ngi koy ziar baax a baax ak jëwriñu ko sëñ Abdou Aziz ak suñu wenn waajur bu tedd bàyyi sëñ Abdou Aziz sax sa wóor la rek ak waa waxaa yow ñoom Baye Idriss ak ñoom ak ci sëñ Serif ak ñooñu waaw maa leen ziar yéen ñëpp daal siyaatal gépp ñu leen ziar waaw di ziar waa New York bu baax maam Cheikh Diaw sama wóllëre ñu yàgg nekkoon di nekk Brésil ay jàmbaar ñi suñu maa ñi nekkoon Brésil ñëw fii gi nga gis ne ba léegi dama continué waat même lancé ba nekkoon di dund sëñ Tuubaa boo léegi boo xoolee ba léegi ñu bari si ñoom si loolu la nekk waaw maam Cheikh boo xoolee 2014 nga xamante boobu ba léegi ñu nekk si ba léegi suñu diggante di dox ba léegi ngir sëñ Tuubaa bari waa na ñu bari ñoo xam ne ba léegi rek sa buntu bi am na ku ma dangeen ko ne Brésil la nekkoon maa ngi soo gis tey jii mu daw kott ma ni ma yaa bëgg sëñ Tuubaa ma ne ko yaa ma gën a bëgg sëñ Tuubaa comme noonu daal di ziar sama soxna bu baax di ñaan suñu borom kattanal ko dolli ko ak wér ba yéene ji ma am sama diggante ak moom ñu am njaboot gu barke ay murid saarix suñu borom defal ñu ko waaw ku baax la wax dëgg yàlla amul keneen koo faat moom sant naa ko maa ngi koy sant di ko gërëm daal moom di sant sama benn rakk bu nekk mu ngi teewlu nii alxam tam maa ngi sant di ko gërëm kon nag fii ba nga boole alxam doo ko ziar sant naa gërëm ko alxam yow rek maa lay sant di la gërëm amal taw feex rek ak kaaraange sëñ Basiru sant naa bu baax sëñ ko ñu ngi feddale ko léegi sëñ Basiru di nit koo xam ne dañuy waxtaan si waxtaan yi xóot sëñ Tuubaa waaw taw feex ak kaaraange rek sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp maa ngi jéggalu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf waaw bu ko defee kon comme ni nga ko waxee woon rek sëñ bi moom da ngay wax ba yàgg rek nga ne cëy lu mu jàpp cëy lu mu jàpp moom cëy de xanaa mooy 13 mooy jiim ñett yaa 10 muy 13 mooy jàpp axat waaw Sëñ Tuubaa moom day bëtt di dem day bëtt juróom-ñaar suuf yi di dem bëtt juróom-ñaar da ngay wax ba yàgg rek nga ne cëy rek nga ni cëy rek mu yam fa waaw nga yam fa waaye daal li sëñ Maal doon am na solo nañ gën a takkaat suñu laxasaay gën a góorgóorluwaat gën a dox jëm ci Sëñ Tuubaa nammaat suñu pas-pas ndax jàpp Sëñ Tuubaa mooy jàpp yàlla mooy jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku jàpp Sëñ Tuubaa di nga xam loolu dëgg la gën a góorgóorluwaat ci xasida yi nga xam ne suñ dañ ko fee bàyyeel ndax sëriñ bi dañ li ma leen defal du ma leen ko defal ci kurus du ma leen ko defal ci alxuraan du ma leen ko defal fenn ci sama xasida yi laa leen koy defal dëgg la te képp koo xam bañ nga sëriñ bi boobaa da nga fi bàyyi xasida yi dëgg la bu dee taxee wa ko hëb li kun man yaqrahu saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarin amin ya rabbal alamin yaakaar naa kuy dund ko ne loolu nga bëgg yàlla na sëriñ Tuubaa gën a kàttanal gën ñoo dimbali yow mi yàlla na la sama borom sàmm amiin aar la sëñ Malick mii yàlla na ko Sëñ Tuubaa gën a teel boppam ba fa mu bëgg a egg ci liggéey Sëñ Tuubaa bi suñu borom yëkkati ko ba ñëpp di ko siin ba mel ni weer ci barke borom Tuubaa xasida yi sëñ Koso bi yàlla na ko saa borom sàmm musal ko ci cat musal ko ci lamañ ak lépp lu yàq lu mu jaam yàlla nañu doon dëgg-dëgg ay murit saari yoo xam dañuy dund Sëñ Tuubaa te dara du ko yàq du saytaane du bakken du bànneex du àdduna wakun lii dëxra wakun maa yi wakun lii saaxan fa xamaraame bi kon woo jaxal bi jaay xayaati yi saafiya laka bihi maa ujuru daafiya jërë ngeen jëf jërëjëf Cheikh Amadou Bachir macha allah jotaay bi Sëñ Tuubaa moom jotaay bi ñu waxtaanee Sëñ Tuubaa moom da ngay wax ba yàgg rek ngeen ne cëy comme ni ko Sëñ Bachir waxee cëy moom mooy ahadu rek daal di boo ko adadee loolu la lay jox bu ko defee ki nga xamante ni mooy laaj zel Sëñ Malick bi xam naa dafa bëgg a yónnee moom xam naa ne du mën a ñàkk moom da ciy baax ndax dafa dagg bi jóge ba Seattle moo daggal boppam bi ñëw ba fii ngir taxawe jotaay bi lépp ngir jëmmi Cheikhul Khadim ni koy wax zur man tuhibbu in shatat bika daaru xaara min duni shahrun wa aw aaru mel na ne kon Sëñ Malick dégg na bayit boobu bu baax a baax ki nga xamante ni moo koy laaj di kuréel Sëñ Midaadi non kuréel Midaadi waaw noonu la kuréel Midaadi Touba Brésil mooy laaj zelu Sëñ Malick bi bu ko defee dama la koy jox rek ak képp ku ci mën a def addiye waaw loolu moom da ciy am solo lool zelu kon mooy 206 432 01 08 wala ma jox 332 345 0714 332 345 0714 mooy 332 345 07 14 loolu ñu def rek dina yegg ci Sëñ Malick boo ko defee boo leen ko envoyé da ngeen koy boole message rek ñu xam ne ci Sëñ Malick la jëm incha allah boo ko defee dañuy jox Sëñ Kaso mu daal ni yëkkati ci xasida li ñu waxtaan ci xasida moom boo paree moom xam naa ne moom lu ma la gënoon a jàpp rek lu ma la jàppoon danaa fa dool lu am solo waaw yaakaar na Sëñ Malick paas bi mooy wakaana waaw wakaana xaq na murid yi gën a may seen boobu doole waaw dëgg la moom sax sàkkuwul loolu ndax moom day def ngir li wajhi lay tax ngir jëmi Sëñ Tuubaa dëgg la waaye moom di ko déglu day yokk pas-pas waaw ndax li ko waral mooy li muy wax da koy dund dëgg la te xëy na suñu borom dogal la suñu xamante yàggul waaye xam nañ loolu ñun dëgg la de
waaw nañ koy gën a bàyyi xel waaw ndax léppam génn Serigne Touba mooy waaw ak xasida yi te xasida yi mooy Serigne bi Serigne bi mooy xasida yi waaw mooy wakaana murid saadix rek waaw compte nañ ci gën a góorgóorlu bu baax wakaana murid saadix la mooy compte TikTok wakaana murid saadix ku ko ci topp rek di nga mën a jëriñu bu baax ci li nga xamante ni moo di Serigne bi kon bu ko defee man it dama leen di tàggu rek di leen bëggee di ziar bu baax soxna su gaawaan alxam di ziar soxna moomi soxna muslimatu soxna jaara Thiam ma ca Touba madame Sarr di ziar borom këram si Mor Kennal ñu ngi koy nuyu Sëñ Mor Sall Kennal Ahmadou ñooy ànd jotaay bi moom it bii di ñëw ñu leen koy annoncé waale àjjuma bii di ñëw incha allah di ngeen mën a topp même jotaay bi ñu war ko ànd ak moom Sëñ Mor Sall Kennal Ahmadou ak suñu oustaz Maam Góor bu ko defee Sëñ Koso nda bàyyi rek nga daal di tàggatoo daal di yëkkati waale jotaay Baye Jili xam naa ñoo xam ne Baye Jili Seck nga xam ne Baye Jili Seck mooy bokk si kii bi xasida day bi jàmbaare si day yaatal liggéey suñu fu ne lay dem rek dimbuñu jàmbaare ku mat a ñaanal tam wax dëgg yàlla waaw nga xam ne moom jotaay bari moo fay teewal Seattle ak Seattle ni mu sore jàmbaar la daal yu mel noonu daa am solo daal ñi doon jàmbaar si liggéey bi ñu leen tudd di leen baax daa am solo sëñ Jili Noor Daare ni dañu am solo waaw sëñ Jili fi sëñ Jili bu nekk fi nii waaw moom ñoom ñaari Jili yooyu daal ay jàmbaar ñaari imam yooyu de macha allah ñoo jiite durus bi macha allah ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziare waa daayira soppe yëpp ak waa daayira Hizbut Tarqiyyah yi nekk fii ñëpp ñu ngi leen di bëggee lu bare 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 macha allah ñoom Baye Libaas ñoom xaarim Jaw Baye Libaas waaw ton xam naa doom ziar dugal naa ko sa biir ziar rek waaw lépp maa leen dëgg ba Baye Ilimaan rek mag ñooñu ak sa waajuru tedd Baye Bada incha allah ñu ngi ziar di ko joxaat leen ziar baax a baax bëgg na loolu daal wax dëgg yàlla alhamdulilah ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Malick Sidi Ndiaye maa ngi ko nuyu bu baax Sidi Ndiaye di may message léegi di ma fàttali ko ziar ko ndeysaan sama waa kër 136 Bordeaux maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg ziar di ñaan daal Serigne Touba allahumma amiin gën a dolli murid yi ne fii nii amiin mboolem Amérique yëpp laa wax ma jëmmi New York waaw Amérique yëpp la ma ñaanoon rek ca màggalu Touba waaw moom laay feddaliwaat Serigne bi gën a nooyal xooli ñi nekk fii muy américain yi ban maye fii kéen maye goo xam ne loolu sëñ Malick maa la ko dagaan na nga ko ñaan baax ndax suñ Touba am na lépp ndax ñoom déet liñ yor moomuñu ko ndeysaan dëgg la suñ borom ma leen koy defloo ñu def ko lu ñu bind la rek lu ñu siyee waaye dama bëgg at yi ñu jëm ñu maye fi kéen maye goo xam ni day kéemaane lool lu mës ta am daal ci dëkk bi loolu moom nag leen loolu sëñ Malick dañu ci defal xalwa rek yaag sëñ Malick def ci itte xalaat ko rek waaw damay ragal nag la waxoon rek sëñ bi yaquudu li kun fa yakunu xaaj yi min ka bilaa xiqrin wala taxaaj ndeysaan wallahi jërëjëf te mi ngi noonu daal sëñ Koso bismillah sëñ Koso bismillah jërëjëf sëñ Malick sant nañ bu baax a baax ndax jotaay bi moom xam naa ni man bokk naa ci ñi ci ëppale ndax booba léegi noppi laa féetoo maa ngi doon taataan lu bu baax a baax ndeysaan mu nekk jotaay boo xam ne ëppoon naa ñàkk def ndax jëriñu nañ ci bu baax a baax ci sëñ Touba te sëñ bi moom day géej da ngay tibb rek waaye da ngay tànk rek te doo doyal wallahi te it bañ toogee ba léegi liñ fi dégg lépp njariñ la te it dolli ko nañ ci bu baax a baax a baax moo tax ñi ngi leen ci sant bu baax a baax ci dimbali gi ngeen ñu dimbali ba wooñu ci ndax ñun moom ku ne xam ne mënuñoo jàng waaye dañuy kii rek ne ci kuréel beeg yooyu moo tax daanaka rajo bi moom xam naa demeewul noonu waaye ngeen bëgg ñoo dimbali rek tax ngeen wooñu fas yéene daal di bokk ak ñun jotaay bi loolu mënuñ leen koo fay te lépp day delluwaat ci sëñ Touba moo tax sant nañ bu baax a baax sëñ Malick ñu ngi lay ziare bu baax a baax di ziare soxna si di ñaan suñu borom sàmm leen bu baax a baax te defal leen jaboot gu barkeel te bari barki Sewal Xadim Abdourahmane maa ngi koy nuyu bu baax xam naa du jeex suñu Abdourahmane bu ma déggee dana xam suñu Abdourahmane maa ngi koy ziare bu baax ndeysaan maa ngi koy ziare waaw ndeysaan moom maa ngi koy ziare bu baax ndax boobu ba léegi maa ngi gis mi ngi topp jotaay bi léegi ma dugg xool commentaire yooyu ak Abdou Khadir Mbeng jili sama kan la moom maa ngi koy ziare bu baax a baax di sant bu baax a baax nag ci te topp gi ngeen topp jotaay bi ndax ku ne xam ne ni temps moom dafa cher waaye nag yàqu leen ko ndax ci Sëñ Tuubaa ngeen ko topp kon nag sant nañ leen ci bu baax a baax bu ko defee ñu daal di tëj jotaay bi rek ci ay bayit malakto bi rabbil jilal ma jiwal yamme bi madye lazi anaza azal fulki kal khamme malakto bi rabbil jilal ma jiwal yamme bi madye lazi anaza
هذا الفلك كالخم مرامي وحاجاتي لربي توجهت بحمد وشكر ولكان بشكومي مرادي كوني دار ربي خديم من أخاتي بشكري روانه بسعزمي مرادي كوني دار ربي خديم من أخاتي بسوق روانه بسعزمي ماذا ياك يا كلي لا دال كل قد جالت ولكنها جلت عن سير والنظم محمد خير الخلق عن خير ربي مغيابة فلتران سورة النجم محمد المختار رولا خال خمس لاو عليه السلام أمان لم كالحكوم محمد المعروف فماين ومانيو وبالعثم صوصون ما صون عن الوزم مجيبنا مجاب مور تدن لكل دا مبيون وما بوصون إلى العرب والعجم مديون جلانا دو جنا مهللو مليون وما صومون من الناس والوهم مدينة علم نمور تاجا ملة لنا جريون ومنجم سنوبي ومن ظلمي ما لا عني بين نبي كل فاسدنا وسرت بعبدنا خادما بلا خم من الله رب العالمين سي أبخي صلاته بتسليم للمصطفى الموجي لليمين من الله رب العالمين سي أبخي صلاته بتسليم للمصطفى الموجي لليمين. ما شاء الله.